asalaamaaleykum Sénégal asalaamaaleykum àdduna wërngël képp su ko defee ñu ziar leen bu baax a baax fu ngeen mën a ne moo xam ci réew mi wala ci bitim réew am mbégte mu yaatu dajewaat ak yéen ci Walf Grand Place fas yéene ci waxtaanee tomb bu am solo muy lu jëm ci wàllu mbay tàmbali woon nañ ko tey dañ ko eggale dañ koy lëkkaleeg beneen nag bu am solo boo xam ne bu amul sax mbay moomu du dul mën a ne muy ndox l'eau et l'agriculture bu ko defee dañu jëm ci jamono joo xam ne borom xam-xam yeeg xeltukat yëpp wax nañ ne ndox moom boo wattuwul daañu dem ba mu indi sax ay xare ci àdduna bi loolu mën nañ ci egg ndax xëy na fu bari fu muy xew ci àdduna sax bu lijjantee la fa indi xare wala juyeloo ndox du ñàkk bokk na ci ngir dafa nekk loo xam ne niñ ko amee ñun Sénégal buñ yaakaar ne ñëpp a ko am fii ci Sénégal am na ndaje moo xam ne ñu ngi ko fi indi wax ne dañ fiy waxtaanee lu jëm ci wàllu ndox ci àdduna bi ab sommet la waxtaan lu tax ñu war a mën a bàyyi fépp rek ñëw fii nga xam ne am na fi lool di ko fi waxtaanee waaw ndax du ni maanaam dañuy seet naka lañ mën a def ba am ci ñoom seen wàll ñoom ñi nga xam ne ñoom la jaral ñu taal seeni roppalaan def ci seen kérosène ñëw ba fii waaye bu weesoo loolu fii ñu koy waxtaanee di Sénégal ndax du gàcce waxtaanee fi lu jëm ci wàllu ndox ndax dëkk la boo xamante ne ba tey ndox mu sell mu mën a jëfandikoo matileegul fépp ci réew mi te ndox nag am fi lool lu ñu war a mën a bayee lu ñu war a mën a naan dégg nga lu ñu war a mën a defee lii lu ñu war a mën a defee lii maanaam ndox daal am na fi mooy xeet bu ne nag eau potable ak yëpp rek waaw bu ko defee nag waxtaan wi dañ ci jokkoo ak ñoo xam ne nii ña nga woon ci bii paas sax ñu ngi fi woon waaye tey dañoo ñëwaat ngir ñu mën a eggale waaye am na koo xam ne nii rax na ci war na fee toog ndax mi ngi ci wàllu mbay te producteur la ni ñuy def nag mooy dañuy dal Siré nuyu ko ziar ko baax a baax moom la ñuy àndal ci waxtaan wi dañ ñëw léegi moom mooy tijji noonu Mamadou Alpha Diallo mi ngi fi consultant la en agro industrie waaye Aline Sow mi ngi fi notre frère Aline Sow moom itam dina ci indi jàngatam ak xalaatam Kélédor Sène mi ngi fi dana ci war na fee toog moom itam baykat buy nëbbatu la waaye day bay bu baax waaw na ci société civile di observateur itam bu weesoo loolu itam Cheikh Ndiaye Bombali moo ñëw tey bu ko defee ngir mottali ñu waaw Serigne Cheikh Ndiaye Bombali moom nag dégg nga producteur la producteur kon bu ñuy wax ci ndox ak mbay war naa mën a toog ñi ngi ziar bu baax bàyyi sëñ Cheikh mu nuyoo noonu Kélédor ba bu ñu egsee ci Siré rek mu mën a tijji sëñ Cheikh bisimilah. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. kon mbokk yi ñoo ngi leen di siyaare bu baax sëñ Maguette ñoo ngi lay siyaare fab siyaare bi teg ko sa loxo nga siyaare waaleel nu mbooleem waa kër gi rawatina sëñ Moustapha Diop mi nga xamante ni mooy kilifa kër gi ak sëñ Assane ak mboole seen ñoom ñëpp rek ku lim juum waaye kër gi moom daanaka min nañ ñëpp ndax dañ koy siiwar ba nga xamante ni daanaka rek kenn ku ne mën na noo jaar sa tur waaye nag dégam émission bi moom am na si noonu boo kéet day guddal te fàtte mën na si am kon nuyoo bi moom ñoo ngi koy jaarale si yow nga jottali na ko di nuyoo tam suñ kóllëre goo xam ne bokk na si ñu nu fi jëkk na dalal muy sëñ Ousmane Sène moom it duñ ko fàtte di ñaanal it boroom kër gi saa boroom yokk ay leeram fa mu nekk ndax wax dëgg yàlla kër gi moom kër la goo xamante ni lépp lu waay jaaxle rek wala muy ay jafe-jafe rek sa xel fii rek lay daj kon nag ñoo ngi ñaanal saa boroom yal na seral ay yaxam te saa boroom taas na si barkeem te yéen ñi fi bàyyeet lim leen bàyyee wax dëgg yàlla yéen a ngi siy bàyyiwaar kon ñoo ngi ñaan saa boroom yéen it bàyyi leen fi ba ngeen mën a àggale mébétam ndax nii rek la ko bëggee woon jërëjëf sëñ Cheikh Kélédor. asalaamaaleykum wa rahmatullah Pape Maguette maa ngi lay remercier ci invitation bi di am mbégte bokk ak plateau bi doyen Ndiaye nga xam ni moom xam-xamam ak expérience am màcc na ci mbay di nuyu Siré ak monsieur Diallo bi nga xam ne ñoo bokkoon plateau bi keroog ak monsieur Sow donc di am mbégte àggali waxtaan boobu nga xam ne fi mu daggee woon vraiment amoon nañu yéene mottali ko ci wàllu solution surtout def naa tey ça va être l'occasion incha allah rabbi patron Aline Sow. salaamaaleykum maaleykum salaam mais mbégte la àndaat ak yow ci Walf Grand Place. il est tout le temps content lui. oui il est tout le temps Aline dafa am besoin de vivre bu garaaw. il est tout le temps le ndeysaan moom ku baax la quoi. ndeysaan ku baax la. bah je suis content maa ngi leen di sant leen gërëm monsieur Sène ñu ngi lay ziar bu wér Pape Maguette monsieur Bombali aussi Cheikh Ndiaye Bombali maa ngi leen di sant di la gërëm géej nañu la gis aussi et puis monsieur Diallo Diéré ñu ngi leen sant di leen gërëm de votre présence je suis très fier d'être à vos côtés naturellement ak monsieur Siré Sy le grand Siré Sy ñu leen sant di leen gërëm di nuyu waa diaspora et puis tous ceux qui nous regardent
donc fii ak ci àdduna bi wax ngal képp voilà kontaan nañu d'être à vos côtés yal na leen yàlla sàmm. allahumma ngay rasulullah. Mamadou Alpha. waaw asalaamaaleykum Pa Maguette maa ngi lay nuyu di la gërëm di la sant ci invitation bi di nuyu ñi ma bokkal plateau ñëpp avec un grand respect ak estime bu ma am ci ñi toog fii ñëpp. di remercier aussi surtout wala sax di nuyu sa téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci biir àdduna bi. di seetaan émission bu am solo bi ci biir Walfadjri. waaye it di ñaaxaat ndax c'est la première fois ma gis émission bu am doyo bu toll nii ñu bëgg ci waxtaan intégralement agriculture problème ak solution. di faire appel wala sax ab sensibilisation bu ndaw si say confrères wala ay organes de presse yu fi nekk. pour que li ñu voté woon en 2004 ñu tuddee ko woon le protocole de Maputo ñu invité woon tous les états ñu def au moins 10% seen budget si agriculture. ñu ne ku ko ci defoon di nga am croissance. dëkk yi ko defoon yëpp am nañ croissance. man nag organe de presse yi dama leen ñaan 10% de leur temps ñu consacré ko ci agriculture. bu boobaa dinañ gis lépp changé. kon nag foofu rek laay nuyoo di la remercier aussi di la sargal ci initiative bi. jërëjëf macha allah mbégte la amal ko ndax itam dafa jaadu daal xam nga agriculture dafa bokk ci kenn yi ëpp solo ci suñu économie buñ ko waxtaanee lan la ñuy waxtaanee man xaw ma ko bu ko defee série si ñu jox la nga tijji yow itam l'eau et agriculture gestion de la rareté et crise alimentaire en vue. waaw jërëjëf sëñ Pape Maguette maa ngi lay nuyu di la ziar. di nuyu di dalal jàmm sunu waajur sëñ Cheikh Ndiaye waaye sant bi rek a ko yàq. Ndiaye bi moom ñaax na. waaw di nuyu sëñ Clédor xam naa ni moom yëre bi bu ñu génnee foog nga may ma ko quoi. di nuyu aussi le grand journaliste Alioune Sow di nuyu aussi. le très pertinent Mamadou Alpha Diallo tey nag Pa Maguette ñu war a waxtaane mbay ak ndox ñu war ko waxtaane ci contexte boo xam ni boo jëlee mbay mi da ngay am njaaxle lool li lay indi njaaxle mooy la xew bitim réew muy crise Ukraine bi ak Russie ba tax na ñoom ñooñee ña ngay jéem a waxtaan seen biir di jéem a xool nees nañuy def ba mën a dëkkandiku ce qu'on appelle les perturbations économiques guerre bi di waxtaanee ci mbay meeg yooyu ñun suñu réew yi fii Afrique moo xam Union africaine la moo xam CEDEAO la mel ni daal ñoom daal dara xewut te ay la yéwén la xew foofu fii ak ñaari weer la ñuy doog a dal dalaguñu nag ñoom lay dal foofu waaye fii ak ñaari weer danañ dem ci benn jafe-jafe boo xam ni denrée yi dina manqué non seulement dina manqué mais aussi prix bi dina jóg boo xoolee suñu réew mi daanaka mel na ni taxuñu koo farataal lool te benn crise bu mag a mag a mag mi ngi ñëw ci crise alimentaire boole ko ci aussi genre inflation ñu war a waxtaane aussi ndox ndax Sénégal dafay abrité semaine bi yëpp commencé na depuis altine lu ñuy tuddee sommet forum mondial de l'eau mu nekk contexte boo xam ne comme ni nga ko waxee ndox daanaka saytukat yëpp nee nañ at yii di ñëw ba sax fii ñu commencé nii dana indi ay jafe-jafe yu bari bi mu ciy gën rek mooy Éthiopie ak Égypte daanaka bu ñu ci maywul ci jàmbaarloo nañu mujjee ndax le Nil boobu ñuy wax dafa traversé Éthiopie te Éthiopie jàpp na ni moom par rapport ak développement économique fu mu toll dootu ko bàyyee noonu muy dem dana def barrage voilà barrage de la Renaissance hydro-agricole mu ñëw nag suñu dëkk bi ñu amoon gestion ndox bu xawoon na mucc ayib depuis SONES ñu xëy ay la yeween benn jour daat koy tas ba ñu ko tasee nag la gën a duuf ca nag ba ñu ni waa Sénégal yéen a koy ŋànku mooy infrastructure hydraulique yi moo gën a métti ba mu des nag jaay ndox mooy li gën a yomb ci chaîne de valeur bi ñu dem bàyyi fii waa Sénégal dem jox ko nasaraan mais ndox aussi ci benn contexte boo xam ni li fi jot a amagum kës néew ci ndox doyatul Sénégal en réalité loolu mooy dëgg gi ba ci parce que boo xoolee lac de Guiers gii ñuy wax
daanaka ñetti triangle li ñuy tuddee le triangle Dakar Mbour ak Thiès daanaka ñoom rek la alimenté ci yeneen kooku dëkk yëpp ñu bët na leen ay forage ñuy pomper di leen jox ñu dem ba triangle boobu Dakar Thiès Mbour Lac de Guiers 1 2 Kër Momar Sarr 1 2 doyatu leen ñu xàll Kër Momar Sarr 3 boo xam ni fii ñu toll nii wax ja moo gën a bari jëf ja njariñ ba donc ñu dem ci benn contexte boo xam ni Sénégal moom nguur gi da koy bañ a wax mais daanaka ndox mi non seulement matalewul fépp ci contexte boo xam ni OMS nee na doomu aadama bu ne war ngaa mën a jëfandikoo lu mat ci 35 litres par jour. Sénégal en moyenne on est presque à maintenant 50 litres par jour. mu mel ni daal dafa am ñaari Sénégal buy naan ci Lac de Guiers bi ak Sénégal boo xam ne daanaka dañ leen a bàyyi ak seen bopp. ñu doon góorgóorlu ci ay agivores. di ci def lu mucc ayib mu am nag ay quelques agivores yi amoon problème ñu xëy suba nag nangu loolu lépp jox ko nasaraan beneen point bi nag bi gën a stratégique te loolu dootuñu ko wax moo du ñu koy di faral di wax lu bari mooy Sénégal daanaka booy xool amul vision stratégique en termes de géopolitique de l'eau parce que ñun daanaka sunu ndox mi ñuy jëfandikoo lu ci bari ma ngay jóge Fouta Djallon mooy moom la ñuy wax sax château d'eau de l'Afrique daanaka tey jii da ngay gis ni bis bu waa Guinée génnoon ci seen tolof-tolof yi ñu nekk nii bu bëgg nag samp pour mën a jëfandikoo ndox moomu problème yu métti dina am maanaam mu war ni dëkk boo gis pour ak luy mënti xew ëllëg dafa war a def ay réserve d'eau te maanaam nag Sénégal nag daanaka dañoo def benn réserve d'eau presque 200 milliards de mètres cubes chaque année moom mooy déversé wu dem ci océan bi te buñ ci jëloon sax 1/3 ñu def ko ay réserve comme yeneen dëkk yi gas denc ndax jafe-jafe mën na am mais daanaka daal defuñu ko donc ñu nekk ci benn contexte bu ñu waxtaane muy ndox muy source de vie comme ni nga ko waxee mbay daanaka ci ndox la tàmbalee te ñaar yooyu ku ko maîtriser sa mbay maîtriser sa ndox bu la neexee am mën nga am yaakaar ci yokkute jëm ca kanam. Très bien bu ko defee kon ñu dem ci producteur bi muy sëñ Cheikh Ndiaye Bombali laata ñuy dellu si fële ci Aliou Sow ndox sëñ Cheikh ndax yéen ñi nga xam ne ci mbay ngeen di yëngu da ngeen koy jëfandikoo bët bu set mooy seen liggéeykaay daanaka mënu lañu ko ñàkk ci jamono ji nga xam ne ñi ngi waxtaanee Sénégal lu jëm ci wàllu ndox Sénégal nag ndox bari na fi waaye ndax ñi baykat yëpp ñu ngi ciy jote ni mu waree ngir mën a amal seen liggéey ni mu waree. waaw Pape Maguette ñoo ngi lay sant bu baax a baax di sant sëñ Siré ci développement boobu mu def lu am solo la te xaw a tiitloo ñoo xamante ni sax li tax mu tiitloonu mooy dagam ñun fii ñuy waxe àgguñu foofu te ñun ñu ngi ci jafe-jafe yooyu li muy wax kon bu agsee ñun xamuñu fu ñu jëm ndax wàllu ndox moom fi mu ne ñun dañ ci am jafe-jafe yu wér ndax man fii may waxee yow Bombali googu moo dëkke sax moom ci mbayum gerte ak yooyu lañ gën a xam waaye sama cosaan dëgg-dëgg mooy àndaal mi ngi nekk ci ginnaaw Mboro ba bi ñu yëgee émission bi sax daanaka dañ laa yóbbante ba boo toppee seeni yóbbante sax yóbbante yi rek ngay jottali am na dëkk bu ñuy wax Màkk Gueye mi nga sa ginnaaw àndaal ndeysaan du yoon du courant du dara moom daal comme ñu dëkk ci biir rek amuñum ndox seen teen bi ñu yor fi mu ne teenu cosaan moom lañ mujj beddliwaat bu dul loolu dañuy jël ay camion di génn te fu ñu jaar ba génn sax duñ ko am dëkk boobu di àndaal itam fi mu ne Daaru Njaay lan amoon ndox robinet yi fi mu ne dafa tëj ba fi mu ne dañoo dem Tayba Njaay googu fa lañ mujj xàcceebti woo léegi-léeg ndox am léegi-léeg mu manqué jamono yi ñuy am seen ndox moomu sax boo fa dee gan boo ñëwee buñ la tegalee ndox mi xongaay bi muy xong sax buñ la léeralul wala ñu wubbi sa bopp sax doo si ñimee sangu ndax da ngay dee ni daa am luñ ci def kon loolu xam nga jafe-jafe la nga koy naanati teg si ba am na sama mbokk mu ma doon waxtaanal moom it ndeysaan mu ne si tool yi dër yi mu wax ma jafe-jafe yoo xam ni seen tool yëpp benn forage lan bokk di si roose te tool bi forage bi rek pour nga man see kii pour nga abonné pour nga am robinet rek 100 000 francs ngay joxe caution robinet bu ne bu dee 5 robinet nga bëgg a def si tool bi 500 000 ngay joxe caution soog a mën a xaj ci robinet yi soo defee loolu ba pare moom nee na bi mu bayee ba pare ñu ngi leen koy jaay mètre kii 200 francs nee na moom toolam boobu rek bi mu ko bayee rek jëlan na juróomi surga bu ne 150 000 la ko doon fay muy 750 000 facture am rek bi mu ñëwee 850 000 la léegi bi mu noppee nee na amal na si 15 tonnes soble
mais 15 tonnes yi nee na 4 tonnes yi la si jaay 11 tonnes yëpp da koo tuuri. mooy daaw soble si doon wax rek muy 1 million. 1 million nee na moom parce que fi mu ne waa ndox mi ñu ngi koy topp 350 000 yoo xam dugalagu si benn dërëm. xam nga loolu kon moom ay jafe-jafe la yoo xamante ni kon li ñuy wax moom comme agseegul mel na ni bu agsee moom wax dëgg yàlla dina metti lool ba tax na daal état bi nag li métti yu mooy ñun ñi nga xamante ni dañoo ne si àll bi di ko dund daa mel ni ñun wet googu moom dañu see xeeb ndax ñoom defe nañ ni rek pour nga mën a wax moom na nga jàngi rek ñëw soog a mën a kii tey daa am loo xamante ni bu dee nit ki da koo dund judd ba toll ni mu toll di sa nekk rek mën na si am xam-xam boo xamante ni jombul ki ko jàngi bu ñëwee te demul pour du ko ci xam ànd ak moom def pratique loola rek lam say xam bu jàngulit moom jombul kooko du ko xam kon wàllu ndox moom wax dëgg yàlla jafe na jafe goo xamante ni ba fii may waxee yow nee na moom bu jaaxle woon fii ma toll ba wut juróomi saaku soble yóbbu ko si marché pour dépasse moom dina dem ba marché yendu fa ba ngoon boo xefee day delloo soble si mbaa bu ko wanteeree ba fay si oto bi def si lii 10 000 francs di ko delloo si këram kon loolu xam nga lu jafe-jafe la daaw rek nee na ñoom seen dëkk 240 poti soble jiyeen nañ ko mais ren fii muy waxee yéen nee na 30 pot lañ kii te lu ne la waay def pour nga daal di koy am ndax seen yàqu-yàqu googu leen dalal daaw engrais bi ñu ciy def itam nee na fi mu ne 10 bi rek dem na ci 20 000 francs saaku alam bii nga xamante ni moom it nee na mi ngi doon jar 8 000 fi mu ne dem na ci 40 000 ba 35 000 kon loolu lépp bu dollee say fere kon wax dëgg yàlla pour nga liggéey ci am ci dara dina jafe lool te itam wax dëgg yàlla état moom man damaa xamul man daal wax dëgg yàlla Sénégal damaa jaaxal ndax Sénégal moom waruñu war a am benn problème ndax li tax ma wax la ko mooy li fi nekk ci ay xale ak i mag ñu nangoo liggéey te itam ndox mi bu jëkkan foofu ma lay wax ci àll boobu foofu musaa gas juróomi mètre képp di nga am ci ndox loo soxla da ngay tàng di roosi léegi nag yow loolu boo bëgg na dimbali nit ñi rek même waxuma la lebal wala dara mais ñaari at wala ñetti at donc boo leen ko mayen donc defal leen ko ay forage bënnal leen ko bàyyi leen ñoom ñu liggéey rek dinañ mujj yow duutu ñu am ci yow benn soxla te dara duutu manqué ci réew mi lépp dañ koy mën a lijjanti te waaye nag loolu moom état dañu seetaan ba nga xamante ni milliards yoo mën a dégg ñu yëkkati ko jëm ci mbay rek boo laajee acteurs ya nga xamante ni ñoo ne sa mbay ma boo leen waxee ñoom lan say am rek bu doon 10% yi ñoom duñ sa jot kon loolaa tam lu métti lu mat a càmbar la te itam loolaa tam daanaka yow mënuñu ña nga ko war a waxal ñu dégg ko boo leen ko waxee sax yow dañuy dee ni yow lii ngay wax léeb ak lupp la te fekk yow loolu ngay dund kon daal mel na ni moom Sénégal moom dagam jafe-jafe yii nga xamante ni ñun ci la nekkan di ko dund ci wàllu mbay mi ñu ngi nuy waxaat yeneen jafe-jafe yoo xamante ni ñu ngi koy séentu kon mel na ni man dina ma jaaxal te itam Sénégal noonu ñu ko waxee rek defe naa fii ñu toll moom toog fi naa dañoo nekk fële di am ay fan di waxtaan ci ndox moom wax dëgg yàlla boo ko seetee ba seet sax da lay jaaxal ndax fi mu ne nii ndox mi ni naan donc fii ci Touba képp fi mu ne ndox man fay naan wumpul kenn daanaka miir bu ne boo demee miir baa nga xorom ba yow sax da ngay mujj tiit ni lii nu muy demee ci biir kon loolaa tam wax dëgg yàlla lu mat a bàyyi xel la bu baax a baax waaw kay bu ko defee nag dugg bi mu dugg dafa jël cas benn baykat bi mu ko jëlee wax la ko ndox mi dikkee bu jugee ca forage waaye bu ci boole ay surgaam ba noppi itam bu bàyyi ba pare jël li nga xam ne moom la ci am ci tomate ak yooyu yóbbu ca marché la mu ci am maanaam daal mu mel ni kii day investir di perte waaw mbay nag xëy na Sénégal rek da ko ñu di defee di pauvre waaye lu dox la loo xam ne fi mu ne daanaka moo yor àdduna ni mu ko mos a yoree ndax loolu du lu bees ni ñuy def nag mooy dañuy dem ci Alioune Sow bu ko defee laaj ko ndax mbayum fii ak fële benn la waaw. dama am jafe-jafe ci wàllu ndox et puis laajale la ci la pourquoi ñu bàyyi dëkk yëpp ñëw Sénégal fii ne fi lañ koy waxtaanee. c'est vrai que question boobu dina xaw a doy waar pourquoi ñu def ko xëy ñoom ñoo ko xam mën a xam waaye ñun ñu mën koo ñu sañ koo jàngat dinañ ko jàngat mais xam la réponse véritablement peut-être que ñoom ñi ko parce que finalement je crois que bu mujj bi Brésil lañ ko defee woon
donc bii nii ñoom ni ñu ko choisir xaw ma je crois que par consensus certainement dañ ci mën a waxtaan après ñu ne bon nii ni sax jeex na bii Sénégal mais ba tey waxuñu ñu sax fan la ñuy prochaine bi fan lañ koy jëfee donc peut-être que c'est entre ñoom la yi réfléchir ñoom ñoo xam nan la ñuy organiser mbir mi pour xool ban dëkk moo gën a adéquat par rapport ak ñoom li ñu bëgg pour mën a prendre une décision et puis organiser ko foofu prochainement mais c'est bu ma déggee monsieur Bombali muy wax sëñ bi sëñ Cheikh Ndiaye muy wax damay jaxle dama ne finalement da nga am la wax bu am solo boo xam ne da nga ko wax léegi par rapport ak agriculture ak pauvreté nga ne Sénégal lañuy mbay normalement boo koy def da nga war a pauvre ndax boo amee suuf normalement nga am ndox nga am tout ce qui est constitution nécessaire muy main d'œuvre bi muy engrais yi ak yi demee noonu ñu mettre la ci ay conditions yu baax mooy lu sëñ bi doon wax sànq par rapport ak état bi mu war leen dimbali et que bu ñu waxee 100 lañ leen di jox ci chiffre eh bien 20% yi pratiquement la ñuy jël li si des yëpp mi ngi jaar ci loxo intermédiaire yi et cetera. Ce qui fait que effectivement ñoom seen charge day diis d'abord parce que ndox mi dafa cher. Imaginez li mu la wax ne léegi nii ci ndox mi 5 robinet 500 000 par robinet ci forage lay jóge alors que loolu état bi moo waroon jël responsabilité am assumer ko ne leen ñun dañ leen defal mbir mi gratuitement parce que dañu bëgg ci fii benn diir ngeen am benn espèce autonomie bu leen di permettre après yéen ngeen mun di doxalal seen bopp par exemple commencement bi ni may na leen ñaar ñetti at par exemple wala sax 2 ans def ay subvention comme ni ñuy defee subvention ci matériel agricole yi ne leen lii ngeen di def ñu bàyyi leen ngeen liggéey on va vous surveiller ak spécialistes yi nga xam ne mun nañu waxtaan ak ñi nga xam ne jàng nañ ci école tubaab yi peut-être ak yéen seen expérience boo leen liggéeyee ñu may leen benn diir jox leen yenn avantages yi à la limite presque gratuitement pour suqali leen boo leen demee ba téye seen bopp bu boobaa yéen après dinañ mën a xam ndax da ngeen di nan ngeen nar a continuer et puis jaaral leen ci yoon sax par rapport ak benn espèce de business plan bu ñu leen di tegal par la suite bu fekkee ne affaire bi commencé na di jël benn tangente bu boobaa ñun ñëpp dinañ xam ndax yow mën nga avancer wala déet par rapport ak li ngay liggéey ak fépp fu am faille ñu organiser la toppatoo la état bi surveiller la yaa ngi di alal mi sax ñu def ko sous forme de coopérative ba nga xam ne day avancer normalement nga xam ne dañ leen di surveiller ñoom ñëpp nga xam ne point yi état du Sénégal ministre de l'agriculture moom mooy am charge loolu nga xam ne ñëpp dañ leen di gis ay points rouges lañ leen def agriculture bu nekk boo xam ne état bi jàppale na day am un suivi ci yow sur un temps bien déterminé par rapport à aide bi nga xam ne moom la fournir en termes de matériel en termes de ci ay constituant bi daal li nga lépp luy constituant yoo xam ne moom moo war a ànd ak mbay même par rapport ak ressources humaines yi nga xam ne xale yi indi nga leen jëlee leen par exemple exode rural bi waaye bien que ñu bari léegi ñu ngi Dakar di jaay ay objets ak yu demee noonu xale yooyu yëpp ci àll bi lañ jóge bu ñu leen tegoon ci biir am nañu doole am nañu kàttan jeune lañu 70% du peuple sénégalais à moins de 35 ans te ñu ci bari am na genn wàll gi pratiquement ay góor lañu bu ñu leen ñu bàyyi woon te ñu jóge ci àll bi ndax ñii fi nekk ñi yëpp jóge wuñu Dakar bu boobaa lu bari dina mën am ci liggéey bi ñu organiser ko d'une certaine manière à mon sens d'une manière intelligente ñi ci war a wax acteurs yi nga xam ne ñoom ñooy les acteurs concernés ñu boole leen ci mbir bi waxtaane ko teg mbiri mu jaar yoon matériel agricole bi aussi ñu seet nuñ koy distribuer xool ñan lañ ko war a jox ñi ñuy jox ay matériel comme ni nga ko waxee fii la dernière fois ñu koy jaay wala ñu koy dugal feneen wala ñu koy louer sax ay borom tool nga xam ne ci loolu rek la ñuy business ce ne sont pas des agriculteurs alors que ils ont des subventions à 100% état bi leen may pratiquement mbir yi après dañ koy jaay wala ñu def ci lu leen neex ñooñu ñëpp ñu leen di surveiller il faut qu'il y ait un suivi en réalité par rapport ak li nga xam ne moom la état bi di génne ci ay moyens pour jagleel ko agriculteurs yi ba nga xam ne transparence day am ba nga xam ne benn luubal du mën a am ci biir parce que man je pense que ni si boo déggee monsieur Serigne Cheikh Bombali muy wax da nga naan finalement peut-être que état bi mi ngi dugal ay moyens mais peut-être que moyen dafa jaarul fi mu war a jaar dafa teguwul ci loxo baykat yi muy matériel bi muy ndox bi ka facilité wul leen yenn parce que finalement kii defar forage boobu boo si dellu see mais kooku kan la déjà kooku ana lu tax mu war a mën a jël ban lan la affaire bi war a diisee ci moom société yooyu ba ñuy jël benn robinet di ko jaayee pour nga ko jaayee 100 000 francs te loolu. 100 000 francs te bokkul ak facture bi. te bokkul ak facture bi loolu nan la ko état mën a seetaan est-ce que état daf ci mënul dara. moo tax mu nangu ko wala libéralisation wala li ñu defee moom moo tax peut-être ñu accepté ko wala est-ce que état bi dafa amul kattan. pour jàppale leen. à la limite sax pourquoi pas des subventions. question yooyu la ñu war a seet est-ce que y a un suivi est-ce que mbay mi l'agriculture management agriculture Sénégal. est-ce que affaire bi jaar na yoon te kooku bu fekkee ni jaar na yoon ci responsabilité ministère de l'agriculture la bu fekkee ni jaarul yoon aussi responsabilité ministère de l'agriculture la est-ce que finalement boo xoolee li ñu def parce que man des fois damay dégg ay mbir yu doy waar dañu naan
ci Sénégal li ñuy def ci agriculture ak li ñuy def pratiquement ci éducation moom moo ëpp ci budget Sénégal mais finalement xaalis boobu fan lay dugg ñan ñoo koy téye ñan ñoo koy lan la c'est comment que ça marche comment sont distribués les produits agricoles muy matériel bi ak yooyu question yooyu da nga koy laaj mais finalement doo ko xam parce que xam nga nekkuñu ci biir on ne fait que constater par rapport ak li nga xam ne moom la ñuy gis ak li ñuy wax ak li ma jot a dégg léegi nii moi je suis l'État du Sénégal par exemple c'est simple quoi mais léegi robinet dootul nekk di 100 000 francs robinet da ngeen am ndox yéen gratuitement pendant ñaari at man état maay choisir maa leen di defal loolu état war na ko mën a def wala mënu ko def ci wàllum matériel agricole bi bala may jox béykat ay matériel il faut que ma xam ni nit ki est-ce que d'abord mën nañ ko defal subvention à 100% est-ce que boo ko defalee am nga yaakaar ni affaire bi di nga ci génn nan la ñuy distribuer tous ces matériaux là yi nga xam ne qui concerne l'agriculture nan lañ koy distribuer béykat yi nan lañ koy joxe ci yenn condition kan ak kan moo war a am est-ce que ñi war a liggéey dëgg question yëpp xam naa ne mu xam nga yooyu xam nga yooyu pour ñun ñu xam ko il faut que ñu leeral ñu ko parce que finalement man dama gëm ni comme ni nga waxee sànq c'est vrai que man dama dëkk ci c'est vrai que temps man léegi du plus du temps maa ngi Sénégal mais pendant des années au moins une quinzaine d'années parce que avant Paris la nekkoon mais après je suis parti dans le sud de la France pour wàllum liggéey dama am benn nit ndeysaan léegi màgget na doom bi ñooy yor yëfam yi il s'appelle monsieur Lagier tool yi tool na lu mat fii ba kii pratiquement front de terre tool yi quoi ci carré yaa ngi dégg fi mu dëkk quoi c'est à 1 kilomètre de fi ñu dëkk ñun parce que ci benn village la à Briançon donc da ngay gis monsieur Lager moom dafa hélicoptère la yor quoi moom nee na moom 1956 la gëj Paris c'est à 800 kilomètres des Hautes-Alpes pratiquement mooy wetu Grenoble mais moom nee na moom 1956 la gëj Paris mais ce monsieur là boo ko gisee toolu kii la yor toolu loolu lu mu tudd toolu pomme ay pomme quoi ay pomme mooy pomme yu gàtt kii garab yu gàtt yooyu mais tool yi dem na ba front de terre te carré la def moom mooy yor hélicoptère moom moo koy taal moom mooy roose tool bi moom moo koy muur ak seeni kii yooyu ñu koy muuree genre serre yooyu da koy fuut mais du serre véritablement parce que tëjul complètement quoi genre comme ay caas la bâche genre bâche la quoi c'est des tunnels. waaw voilà mais da ngay gis ni mais c'est lui qui gère tout soo hélicoptère na am affaire bi day koy charger ci suuf man dama koy gis quoi mais xaw ma lan la parce que du sama yëf xam nga mais da ngay gis ni muy jëlee charger ndox bi après dem day yéeg ni moom mooy def lépp musuma ko gis mu sol leneen lu dul bot à part le dimanche matin ak genre tenue kii yooyu c'est un monsieur extrêmement riche gis nga comme dans Hautes-Alpes yëpp pratiquement de la région PACA moom moo koy lijjanti c'est un monsieur comptable il a même pas de comptable dafa am expert comptable bu koy lijjantil mbir yi et puis ses enfants qui sont autour même des fois da ngay gis sax jabar ji goro bu jigéen bi da koy jàppale ci liggéey boobu ils sont tellement riches tu te dis mais fii nii ñii nan lañ mën a am suuf yi yëpp Sénégal ma dégg ñu ne am nañu juróomi dex kilifa laa dégg mu koy wax mu ne Alioune Sow fii am nañu juróomi dex am nañu naaj waroon nañu bay noor di bay nawet dëkk bi waroon na mën a dox normalement on aurait lépp la ñu waroon am ci lu baax lan moo ñu empêché ñun ci dëkk boo xam ne 200 000 kilomètres carrés la pratiquement ñun est-ce que 10% dëkk nañ ko ci 200 000 kilomètres carrés yi alors finalement lan la est-ce que manque de volonté la wala gars yi du ñu liggéey parce que finalement agriculteurs yi ñaata ministre de l'agriculture moo fi jaar ñaata politique agricole moo fi jaar dañ lay wax lii la ñu soxla ci milliards pour am autosuffisance après au final on se rend compte que ni affaire bi du dox lan moo tax du dox loolu laa bëgg ñu expliquer ma parce que ñun tant que waxuñu dans le fond wala ñu am un technicien qui est là wala un spécialiste comme ce monsieur qui est là duñu mën a xam véritablement dañuy suppiter nii rek mais dara duñu wër duñu xam rek ci final mooy un constat qui est fait mooy ça ne marche pas on aurait dû être autosuffisant am lu ñu lekk bañ a dépendant de l'extérieur la faute à qui xam naa li nga wax lépp moom laaj boobu lañ ci teg la faute à qui maanaam tey bu dee wax exemple lu ko nga joxe kii nga joxe noonu ci France waaw xam nga wax na ci biir wax ji ne nga 1956 la gëj Paris te pourtant mu ngi biir France c'est-à-dire fii am na ñoo xam ne ci baykat fii Sénégal bu ñu leen jàppale woon ni ñu leen war a jàppale amuñu benn soxla Dakar duñu sax ñëw parce que fa ñu nekk lépp mën nañ ko fay am mais dañu nekk ci réew moo xamante ne nag mbir yi dafa déséquilibré de sorte que mënoon toog fa nga dëkk waykat yi sax pour ñu génn ci il faut ñu ñëw Dakar parce que li ñuy wax politique de décentralisation boobule dañ ko faussé ci nañu ko rabbee ñu dem ci Clédor Sène boo ko defee gestion stratégique de l'eau bi Siré Sy wax kañ la ñuy maanaam li tax li ma laaj Alioune Sow te moom nee na xëy na tontu ci jafe mais le pourquoi adduna bi bu ñuy waxtaanee leneen yóbbu ko feneen waxtaanee ko fa bu dee nag dem na ba jëm ci lu wàllu ndox am na fi à gogo du jeex
ñu ñëw fii di ko fi waxtaanee te lu ci bari bari léegi ñëw nañu suñuy suuf la ñuy jël parce que boo demee ci àll bi ay espagnol ngay gis ñuy bay ak ay indien ñoo yor ay tool di bay mu mel ne daal seeni réew suuf ñàkku fa waaye xëy na ndox bu ñu ko mu ñu roosee ak lu ñu liggéey moom lañ ñàkk ba tax ñu daw ñëw Sénégal gestion stratégique de l'eau bu ko defee bu réewum Sénégal laata ñuy dem ci Mamadou Alpha mu yaatal. yow daal xam naa ne li ñu teniree sommet bi fii ëlëm na la lool. waaw man léegi nag da nga may may ma ubbee dara rek. parce que dama ñëw fii ak lu ma metti. parce que keroog rek ñu ngi fi waxtaanee affaire parrainage bi. loolu waral na ay citoyens jóg di manifester di wane seen ñàkk ànd ci parrainage bi. parce que dem nañu biir Dakar ñu jàpp leen mooy Abdou Karim Gueye nitu dëgg Dame Mbodj Guy Marius Sagna ak ñeneen ñu jàpp. man bi ñu ma koy wax boobu mënumaa dugg Dakar parce que dama génnoon loolu lu ñuy ñaawlu la ci démocratie parce que loolu yëpp ci débat public la bokk. donc warul nekk objet d'arrestation moo tax may yaakaar ni dinañ leen bàyyi balaa muy yàgg ñu ñibbi seen kër. donc pour embrayer ci waxtaan bi xam naa yow da nga jéggi béykat yi nag daal di ñëw ci man mais dinaa rebondir ci liñ fi wax yëpp rek parce que lépp ci am solo en plus de problème mu ndox mi parce que sama góor gi Ndiaye wax na problème mu béykat dëgg Sénégal production ak écoulement la disponibilité des terres de l'eau loolu lu ñu teg ci table bi la fi mu nekk nii parce que waral na ñu def un forum sur l'eau parce que waxuma bay rek dund ci boppam ci ndox la doore yàlla moo ni moom lépp ci ndox la ko sàkk kon lu am solo la te yàlla daf ñu baaxee ñun Sénégal ñu am réseau hydrographique bu mucc ayib contrairement à ni ko Siré xalaatee suñu ndox c'est-à-dire am na en abondance mais gis nga li ñuy tuur ci géej gi ay millions de mètres cubes la ñuy dévier ci géej gi ci delta bi parce que mënuñu ko capter parce que amoon nañ fi projet canal du Cayor canal du Baol mais ce n'est resté qu'à l'état du projet may rafetlu nag liggéeyu Senghor Léopold Sédar Senghor boo demul Waalo Fuuta doo ko xam parce que foofu amoon na un début de politique hydraulique parce que barrage u Jama ak Manantali c'est une réalité c'était une vision boo demee Ross Béthio Richard Toll ba ci gannaaw ba jéggi ay Podor Matam am na ndox bu doyo parce que man avant may dem ci gox yooyu dama jàppoon ni ay gox yu boo koŋ la yu tumuranke ndox boo déggee Fuuta Waalo mais moo ñu ëpp ndox parce que ñoom ay canal la ñu am yoo xam ne dañuy tëjëk tijji ay vannes yu ñuy tëjëk tijji la ñu am culture irriguée la ñuy def te foofu ceeb la ñuy béy te ceeb dafa soxla ndox casier yi da nga koy inondé ay centaines d'hectares yoo xam ne dañuy tijji vannes yi lépp nekk comme dex kon ndox am nañ ko te terewul lac de Guiers bi nga xam ne mooy alimenté presque Sénégal yépp ci ndox foofu la jógee bokkewul ak li mu leen di wax ni moom la ñuy dévier ci fleuve bi tuur ko pour éviter les crues c'est des millions et des millions de mètres cubes yoo xam ne muñu ko récupérer te loolu ce ne sont que les eaux de surface mu des nag les eaux souterraines sëñ bi yow sa côté yooyu côté kër Taïba Ndiaye mënoo gas juróom benn mètre te gisoo ndox 6 mètres mais am na ay koñ yu ñu tuddee fii waxi naan pourquoi parce que l'eau n'est pas loin suñu réseau hydrographique sorewul c'est vrai qu'il y a une deuxième nappe puis une troisième mais war nañu politique boo xam ni d'accès à l'eau parce que ñaari ndox am eau domestique bi ñuy consommer ñun bi ñuy naan ak sango mais ak ndox bi nga xam ni moom la béykat yi di soxla pour produire parce que suuf du fi jeex booy tukki dem dëkk ak dëkk li ngay romb yëpp sa gauche ak sa droite ay suuf yu dara newul la nawet rek lañ ko mën a béy parce que yàlla mooy arrosé te même nawet sax dina am ay tool yu booy yoo xam ni kenn béyu ko mooy fi ñuy jëlee mboob beeg yooyu pour jur gi donc ñun li ñu am ci disponibilité foncière ëpp na li ñuy exploité donc pourquoi béykat bi di toog nawet ba nawet pour mën a am revenu alors que ndox bi moom dëkkam boo gasee 6 mètres am ndox
ñuy fay benn forage robinet 100 000 comme caution plus la facture ndox bi nekk de mauvaise qualité te foofu nekk une zone agricole parce que ñun li ñuy dundee ci légumes yépp ak fruits mu ngi jóge ci zone des Niayes boobu jàppe Mboro ba ca kaw ay jogook kër Taïba Ndiaye Fass Boye côté boobu yépp boo demoon marché Noto du ngay dem marché Noto Dioba mais Noto Guy Jama Noto Guy Jama boo fa demee mais c'est le marché central des légumes yii day dem Touba yii dem Kaolack yii dem ba Guinée-Bissau yii dem Dakar yii dem partout dispatching bo foofu c'est un centre de production agricole horticole tout ba ci fruits donc accès politique d'accès à l'eau moo war a nekk soubassement wu agriculture parce que mënoo bay te amoo ndox suuf am nañ ko suuf su doy ndox it am nañ ko mais dañ ko jëliwu naaj bi tamit waaw naaj bi c'est un facteur tamit parce que photosynthèse plante yi da koy soxla pour mën a développer donc am nañu 3 facteurs yooyu donc ndox bi état bi war na mën a une réelle politique d'accès à l'eau kooku bépp lutte contre la pauvreté boobu moo ko ëpp impact ak rentabilité parce que même bu dee salade ngay roose sax wala kànja sax revenu la wala bisaab sax revenu la mais amal ndox boo xam ne moom moo la mën a permettre nga def production agricole parce que suñu baykat yi ay jàmbaar lañu gis nga bay gerte ni mu méttee da ngay gis ku fàq ay hectares di ko bay te xam nga lu muy bayee fas wala mbaam ça dépend ci sa doole da nga ciy bay ay hectares te gerte dafa metti donc effort bi paysan bi di def ci mbayum gerte yépp bu ko defoon ci horticulture ci mbayum légume moo gën a yomb bayum gerte def naa góor wallaay donc loolu kon dañuy am ñun suñu autosuffisance parce que li ñu fiy bay ci pomme de terre fi mu nekk ni ñu ngi ci période pomme de terre mënoo ko sax imaginer li ñu bay ci soble lan moo tax kooku yàqule 11 tonnes jaay 4 tonnes parce que leneen li ñu waxul aussi mooy suuf si ñu am te nit ñi commencé jéggaani bitim réew di fi ñëw muy indien muy marocain muy français muy espagnol muy saoudien ñëpp a ngi ñëw fii pour wut ay suuf ñu leen di jox ay milliers d'hectares parce que fii am na suuf am na ndox contrairement à ce que nit ñi waxul am na suuf am na ndox ñoom bu ñu ñëwee am nañu moyen def forage dem ba ci maastrichtien bi c'est-à-dire nappe bi nga xam ne ndoxam du jeex parce que dafay dem ba Nil lay dem ndox boobu du jeex mooy forage yu mag yi étranger yi ñëw dinañu am moyen boobu te seen ndox duñ ko partager parce que buñ ci maye woon ñi ñu wër du leen wàññi dara mais duñ ko def la preuve ñiy wut gaz foofu nga jaga xam nga fan la ñuy jëlee gaz bi ay 2000 mètres ku mën a forer 2000 mètres war nga mën a defar forage hydraulique pour dëkk yi nga xam ne ñoom nga impacté état bi war na leen ko mën a imposer am na responsabilité sociale d'entreprise mais amuñu ndox de qualité seen teen yi sax dafa wàcc ndax ñoom seen liggéey dafa xorom ndax ñoom dañuy utiliser xorom donc état bi moo war a am politique boo xam ni zone bu nekk dëkkaan bu nekk mu créer fa un point d'eau boo xam ne day dem jusqu'au maastrichtien nga xam ne ndox bi du jeex ñu connecté villageois yi ñuy bay te du ñu fay dara parce que ndox boobu du ndox bu ñu war a fay gis nga Kadhafi bi mu bëggee développer Libye dafa jël baykat yi indil leen ndox jox leen tracteur jox leen intrant parce que pourquoi parce que moom nee na dafay économiser parce que day économiser en devise parce que dootul importer beaucoup de céréales beaucoup de produits pour dëkk bi alors que fii waa dëkk bi ñoom ñooy bénéficier wu ci loolu kon tey jii indiens yi marocains yi étrangers yi nga xam ne ñoom la ñuy jox suñu ay milliers d'hectares ñu am ndox dañuy produire soble bu bëree bëri ñoom li tax mënuñu jaay ñaari facteur la concurrence boobu benn la ci dañu ñëw inonder marché bi jaay ko moins cher te ñoom am nañu moyen conserver seen produit c'est ça donc baykat bi li mu produire da ciy leb sax ay bor du ko mën a écouler ñaareelu facteur bi tax ñoom ñuy yàqule mooy amuñu moyen de conservation amuñu ay entrepôt ñuy conserver
am ñu aussi ay entrepôt yu ñuy séché seen lu mel ni soble par exemple lu mel ni soble xam nga dafa war a wow pour une meilleure conservation mën a yàgg donc entrepôt état bi war na ci investir ci zone agricole yu mel ni zone des Niayes parce que li fay génn ci légumes bu ngeen demoon ci marché nootu di ngeen ko mais dafa war a am ay entrepôt mais te même entrepôt frigorifique sax am na en version solaire chinois yi ñu ngi koy def di ko jaay ñun on est un pays à fort taux d'ensoleillement yooyu ay options yu ñu war a jël gis naa OFOR ñi réaliser na ay centaines yi forage ñoom forage yi ñuy réaliser mooy pour alimenter les villages en eau man forage agricole laay wax même bu dee bu ndaw sax nit ñi mën ci liggéey daan ci seen doole loolu luy jëmale mbay mi kanam la te Europe ñoom dañuy subventionner seen agriculture léegi ñun nee nañu suñu agriculture ñaata lañ ci war a def 10%. waaw lañ ñu digal Maputo la ñu digal 10%. mais 5 la ñuy def. mais ñun li gën a baax ci suñu mbay mooy subventionner baykat bi mais est-ce que xam ngeen bitim réew dañu tere ñu subventionner suñu baykat FMI Banque mondiale dañu tere ñu subventionner suñu agriculture loolu buumu njaam la buumu nooteel la ci jamono joo xam ni dañu daaneel suñu ay barrières douanières ci API yi pour ñoom seen i produits di mën a dugg di concurrencer ay suñu yos ba noppi tere ñu subventionner suñu économie suñu mbay léegi nag ma daaneelee rek ci li ñu njort te ragal ko mu ñëw jógee Ukraine ak Russie parce que blé beeg produits agricoles yeeg ak yeneen produits yi sax produits pétroliers yëpp dafay yéeg te loolu dina tax li ñuy soxla ci suñu jumtuwaayu bay gën a jafe lu mel ni urée léegi urée mu ngi doon jar ay 6 000 7 000 non ëpp na 40 000 léegi sax xam nga urée bi sac bi mu ngi jar 6 000 ba 40 000 ay moins de 12 000 francs ba noppi doo ko gis ba noppi xam nga ci lan lay jóge ci phosphate nous sommes de grands producteurs de phosphate mais duñ ko transformer ICS mooy transformer donc suñu phosphate yëpp dañ koy yóbbu à l'état brut donc yooyu yu ñu war a régler la parce que ñun am nañu urée am nañu 10-20 yi ngay wax ak engrais yooyu yëpp dem mën nañ ko defar à base de phosphate parce que yooyu yëpp fii la matière première bi di génnee mais dañ koy yóbbu bitim réew. waaw kay mu ñëwaat ci yow ci kanam Mamadou Alpha am nañu suuf am nañu ndox am nañu soleil am nañu lépp wax na ko moom Clédor muy loo xam ne xëy na ñu bari xamuñ ko woon ci réew mi mais bitim réew dañuy tere sax ñu subventionné suñu ay baykat loolu doy waar la li tere dem agriculture bu Sénégal maanaam suñu mbay lan la bu dee am nañu ndox am nañu suuf am nañu lépp. waaw déjà ma ñëw tuuti ci ndox mi ci forum mondial de l'eau bi. boo xoolee il y a quelque temps ONU dafa génne benn rapport wane ne. bu ñu continuer di consommer nii ndox mi d'ici 2030 40% suñu réserve day jeex. léegi il faut que nga jël ay initiative yu tax loolu noonu bañ a am. léegi nii Syrie di joxe na ci exemple bi nga xam ne dina am diggante Syrie diggante Éthiopie Égypte ak Soudan. li ko waral mooy barrage bi ñuy wax barrage de la Renaissance. pour le moment ndox nekkagul source raison de guerre. mais pour le moment source de conflit. si nekk na ko en Palestine Israël seen guerre bi ndox bokk na ci. waaw maa ngi ñëw foofu c'est-à-dire que li muy wax nii c'est pendant la guerre des 6 jours. bi nga xamee Israël annexé na li ñuy wax le plateau du Golan. loolu c'était pour de l'eau boo ñëwee ba léegi nii entre le Pakistan et l'Inde ñu ngi xeex tamit pour ndox ñu koy wax le fleuve d'Indus. léegi nag li tax tey jii Sénégal man ci li ma jàpp li tax ñu indi fi forum de l'eau bi. yii la bu njëkk bi mooy dundoon nañ stress hydrique dans les années 70 ak 80. enjeu la pour ñu def ko fi. beneen bi di Sénégal day inondé bu tawee. cela veut dire que amuñu politique de rétention de l'eau. ñett mooy gis nga ne suñu seen eau bi fan yi ñaari at yi am nañ ci jafe-jafe moom ndaxte qualité eau bi mu ñuy jox baaxul. et depuis 2010 l'accès à l'eau potable ONU daf ko def un droit fondamental. cela veut dire que kenn ku amul ndox moom il a le droit de poursuivre l'entité publique bi yor loolu sur les juridictions internationales. loolu c'est des raisons yu war a mën a tax nga def ci eau bi waaye loolu gënuma neex ci forum bi mooy thèmes yi ñu jël ñaar dañ jël benn ñu ne sama baat bi daa xaw a dee tey. dañ jël benn ñu ne la gestion durable de l'eau mooy maanaam nuñ koy jëfandikoo mu amal ñu njëriñ ñun ñu bàyyi ko suñuy doom
beneen bi ñu ne l'eau pour le monde rural. pour le développement rural foofu ñu ngi ci pleinement dans l'agriculture. léegi nag foofu la problème bi nekk. kenn en tout cas man gisaguma ko mën a bay sans ndox. il faut forcément de l'eau pour faire de l'agriculture. léegi pour répondre sa question bi le problème de l'agriculture tey jii lan la dëgg. exactement su ma ko doon wax fii duñ fi jóge waaye dinaa ci mën a misaal yenn mu bañ a exhaustif. bu njëkk problème bi nga mën a njëkk a natt ci suñu agriculture mooy da ngay tàmbali 2020 président de la république dafa woote li ñuy wax conseil présidentiel pour la relance économique mu wax bu am solo def discours bu mag. li ma ci jàpp ji wax ji président bi ne tey ji volet 2 wu PSE mu tuddee ko PAP 2AA. mu ngi reposer wu sur le seul constat que ne ni ñuy dundee maanaam di dundee importation mënuñu ko continuer à long terme ndax ay affaires yu mel ni Covid bu taxawee day wone ne sa dëkk dafa dépendre ci nourriture u beneen dëkk. loolu dañ ko war a saafara. mu yokk si ne il est inconcevable que Sénégal di importer coton wala sax seringue di terminer ne il faut ñu dem vers la production locale et le consommer local cela veut dire autosuffisance wala sécurité alimentaire. bi mu ko fay wax ñaari ministères yi nga fi nekk ñoo ma intéressé ministre de commerce ak de l'agriculture. ministre de commerce 1 an après président bi wax loolu lay door a fàttaliku li président bi wax daaw octobre lay door a organiser le mois du consommer local mu woo ci ay étudiants yuy door a am bac woo ci ay partenaires techniques financiers ñu jóge bitim réew waaye gisuma ci ay baykat yu mel ni Cheikh Ndiaye Bombali gisuma ci jigéen ñi di transformer le céréale local pour ñu mën ko consommer comme il le faut man loolu laa tuddee la dichotomie des décisions. cela veut dire que ñoom ñi ci kaw dañuy jël ay décisions yoo xamante ne daf ñuy impacter directement te duñ ñu woo ñu wan leen orientation bi ñu war a jël pour que loolu mën a dal suñu kaw. loolu benn la deuxième bi muy ministre de l'agriculture bi président bi waxee loolu ba pare maanaam joxe na tableau de bord bi wax ne fi ñu war a jëm dafa bëgg ñu am autosuffisance alimentaire. ministre de l'agriculture bi mu fa génnee di visiter ay terres agricoles ñu dégg ko micro mu ne mbayub Sénégal intrant bi ci gën a am solo muy ndox taw bi dafa nekk ci lu mu tuddee mathématique une équation à paramètres stochastiques ma ne dee nañ déjà moom professeur la paraît-il xam naa li mu gëj a jàngale moo tax mu fàtte. une équation différentielle la ñuy wax kenn wax une équation à paramètres stochastiques c'est-à-dire que lu mu bëgg a wax ci français bu compliqué boobu daf ne suñu taw ci hasard la basé wu non suñu agriculture ci hasard la basé wu mooy maanaam taw bi kenn mënu ko maîtriser léegi yow. adduna bii li ci basé wu ci hasard bareetul. foofu laay ñëw mooy naka nga mën a bëggee autosuffisance alimentaire basé sa agriculture ci ab une condition bu fekkee baax na ma am agriculture bu baax bu fekkee bon na ma am agriculture bu bon. xalaat boobu daal la ci am moom. waaw léegi nag au même moment. Clédor wax na léegi possibilité souterraine yi nga xam ne am nañ ko ci ndox. cours d'eau yi nga xam ne am nañ ko muy jeté wu dans l'océan Atlantique te kenn defu ci dara. foofu lañ leen di appeler ñu trouver solution. beneen problème bi ci agriculture muy les subventions da ngay dégg état di wax damay subventionner ay semences écrémées. ci langage u état semence écrémée waru ci bokk parce que c'est de l'informel. semence nii lay demee day jóge ci source dem ci G1 ñu tuddee ko pré-base base R1 R2 nga commencé déclasser. booy déclasser la ñuy wax écrémé écrémé moom ci usine ba rek wala kii teg a déggee ca koñ ba. boo ko joxee Cheikh Ndiaye Bombali mi ak suufam pauvre boobu bu ko ci defee mënul am de résultats yu convaincant mënta nekk. deuxième bi mu ñëwaat toujours ñuy wër ci ministre bi ñooy wax ñu ne état bi daf leen neex rek ñuy subventionner agriculture ma ne ñàkk xam-xam weesuwul loolu. la moo tax ñuy subventionner agriculture tey jii boo fexee ba Cheikh Ndiaye Bombali gis beneen secteur bu gën a baax agriculture day dem bàyyi ko fa. te état war na moytu loolu ndax agriculture c'est pas un secteur prioritaire mais c'est un secteur à condition c'est-à-dire que sine qua non bu dul moom dara du sotti bu nit ñi seen biir feesee la ñuy dem école dem ci bureau yi am wér-gu-yaram kon donc dafa war a def xaalis bu doy nit ñi xam ko boo demee à l'Union européenne 40% de seen budget ci agriculture lay jëm subvention directe nga dem les pays de l'OCDE ñu ngi def 600 milliards de francs CFA par jour ci seen bay États-Unis 575 milliards de francs CFA par jour seen bay xam nga Sénégal ñaata la ñuy def suñu bay par jour ñetti dërëm par baykat par jour léegi naka nga mën a amee agriculture
c'est pas parce que ñetti dërëm yi dafa tuuti de mais c'est parce que ñi nekk ci monde agricole bi moo bari dañ naan 60% de la population est dans l'agriculture c'est pas normal boo demee pays développés yi ma la wax 1% de la population ñoo nekk dans l'agriculture France 68 millions de personnes 400 000 agriculteurs Sénégal 16 millions de personnes ou 17 millions 8 millions d'agriculteurs dafa bari 1% 200 000 moo waroon dundal la population sénégalaise ñi ci des servir la chaîne de valeur kii nga jàngal ko ni muy dawalee tracteur kii ni muy réparer tracteur kii ni muy defaree ni muy tegee exploitation agricole kii ni muy defee transformation kii ni muy conserver du coup après da ngay am une chaîne de valeur forte boo xamante ne kenn ku nekk day am liberté am parce que l'agriculture ne doit pas prendre des bras il doit en libérer elle doit en libérer du moins l'agriculture ne doit pas être chronophage dafa war a bàyyi temps tant que agriculture yaa ngi koy def di absorber tout ton temps à le faire doo mës a am xaalis beneen bi ñëw muy les statistiques agricoles daaw contesté woon naa ko ñu mu fi nekkaan nag ren di ko contesté ndax base yi ñu ko calculer daaw moom lañ ko calculer waatee ren kon li woon daaw ba léegi jugu fi ministre bi nag li ma koy wax c'est très simple buy jub miir ma ne ko bu fa dem boo si dalee da ngay gaañ c'est pas que je suis un opposant dama ko utal alternative rek ne ko jàll je suis pas un opposant je suis un proposant dama koy won une possibilité à ne pas tomber ci obstacle bu mel noonu léegi nag lenn moom mooy am soit nga jël sa orgueil nga ne non je vais pas faire ça je vais suivre mon chemin wala tu te fais encadrer par les personnes qui sont compétentes mën la développer l'agriculture du Sénégal loolu c'est le projet majeur ma terminer ci li nga xam ne mooy gerte ndax mënuma toog te duma ko wax ndax ci secteur boobu laa ëpp lu ma nekk problème juridique u gerte Sénégal problème u gerte Sénégal c'est un problème juridique keroog wax naa leen fii le décret de loi 2008-1260 en son article 13 dañ ne interprofession bu mu mënti doon c'est le ministre de l'agriculture et du commerce moo ko mën a dissoudre bu fekkee ne dañu violer l'article 5 et l'article 6 du même décret l'article 5 daf ne un problème bu fekkee interprofession boobu dafa am problème de représentativité mën nañ ko arrêter te Sénégal dafa am problème de représentativité baykat yi 3 organisations la jëndkat yi 13 organisations c'est un problème de représentativité mu ne beneen bi ne 6 article 6 mu ne bu fekkee ne da ngay teg ab interprofession téeméer yoo jël juróom-ñaar fukk yee juróom dafa war a nekk ci diggante baykat ak kii di soppali maanaam kii di def transformation le secteur primaire et le secteur secondaire mu ne loolu boo ko respecté wul le ministre avec le ministre de l'agriculture avec le ministre du commerce am nañ le plein droit par arrêté dissoudre loolu parce que amatul sens mu nekk am na ay transformateurs yu nekkoon Touba yu postulé woon pour bokk Sénat mais dañ leen ko bañal kenn mosu leen tontu peut-être niñ bindee lettre bi moo baaxul mais ils ont le droit d'y être d'accord Serigne mbayum Sénégal problème yi nag boobu tàmbali nañ ko seet bële passé tey ñu am lu bari loo xam ne nii seetaan nañ ko ci ndox moom problème la ñi ngi fiy waxtaanee ndox xëy na nag bu ñu ci jógee peut-être mën na jàpp gi ci ñëpp li Clédor Sène wax rek li war mooy forage bu mënatul a jàkk parce que jamono lañ toll boo xam ne dëkk lu mu sori sori sax war nañoo weesu ñoom di jëfandikoo forage ngir mën a am ndox bu ñu jëfandikoo bu dee ay naan ak yooyu léegi nag forage moom xëy na forage agricole mooy yi jamono soxla yooyu moom mënta ñàkk waaye booy solo lépp naka lañ mën a def ba Sénégal amat benn politique agricole boo xamante ni nii wax dëgg yàlla day mën a nekk maanaam yoon woo xam ne buñ ca jaaree mën nañoo yóbbu ci développement donte bu dee nguur yi fi nekk ak ni ñu koy doxalee moom mën na ca bañ a dal waaye bu weesoo loolu lu jëm ci wàllu subvention yi nga xam ne wax nañ ne ren 70 milliards dina dugg loolu dafa mel ni ay wax lay doon rek parce que problème yi nga xam ne Cheikh Ndiaye Bombali wax na ko ñoom ñu koy dund ci ay ndox ak yooyu 70 milliards yi fan lañ koy dugal. waaw dina xaw a ñoom de dinañ wax ni de ci monde rural bi lañ ko yóbbu. waaye waa monde rural bi. danañ wax ni ñoom agsiwul ci ñun. ci ñoom. kon day am na fu muy tagee ci diggante bi. am na fu muy taggatémbe donc foofu nag moom. moo jar samp laaj. daa mel ne loolu tam mooy problème mu jiw bi. waaw loolu lépp sax et puis jiw bi sax c'est. machine yi ñuy bàyyi. waaw donc boobu sax c'est beaucoup plus dramatique. léegi Clédor mi ngi ko doon expliquer. mais ma bëgg a def benn bifurcation rek ci affaire sommet bi pour expliquer un peu li xew Sénégal lu mu doon dëgg-dëgg. mi ngi mel ni foire de l'eau la foire. te ndox rek taxu koo jóg mais ak assainissement. mi ngi mel ni tey jii nga demoon engagé foire.
maanaam ñëpp ñoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu ndox ak assainissement. moo xam ci jumtukaay yu bees yu ñu génne. moo xam ci technologie moo xam ci engrais moo xam ci machine ak yeneen ak yeneen. dañuy faral di am benn bis bu ñuy dajee ci at bi pour mën di jokkalante pour di mën a def business. li xew fii Dakar du humanitaire du social. mais business la. business ndox la maanaam ñi privé ñi nekk ñi leen tuddee privé. ñi moomal seen bopp di demal seen bopp ñoom ñoo fiy daje te loolu su amee dafa am benn genre business model bu ko tëgg léegi business model bi mooy soo bëggee yow organiser lu ñu tuddee sommet de l'eau ou forum de l'eau yow da ngay fay benn genre ticket d'entrée Sénégal daanaka fay na ci 4 milliards 600 et quelques millions. pour mën a fay mais loolu ci économie mën nga ko rentabiliser c'est-à-dire que dafa yooyu boobu pour ñu mën la ko jox d'abord dañuy xool est-ce que yow am nga capacité technique organiser ko. daañu xool est-ce que sa dëkk am na sécurité daañu xool sa dëkk est-ce que am na ay tali est-ce que sa dëkk am na ay réceptifs hôteliers est-ce que sa dëkk fibre ba ci internet bi yëpp duñ ko xool. et suñ ko xoolee ba pare nag léegi état bi moom day négocier maanaam ca la muy joxe parce que état bi moom mën na cee sax su ko dawalee bu baax am ci sax lu ëpp moom la mu fay. moo tax stand yi nii ay millions lay jar. yu ñuy demee loolu mooy business économie bi mu xam ne yow boo ko organisé bu baax mën na la jëral koppar maanaam sa mise daa ko mën a génne ba ci sax dafay am lu ñuy tuddee en économie les effets induits pour tourisme bi loo xam ne laalewul sax kii bi nit ñi dañ dëkk ci hôtel yi dëkk ci tourisme yi avions yi di daw transport bi et cetera et cetera maintenant mais problème bi nga wax nii donc c'est plus genre marketing état la forum bi gën a soxlaal que ñun suñu politique kii bi nii intérieur ndox mi léegi nag souvent dees na ko ci jéem a ñambaasale comme ñoom niñ ko def associé ay kii ak yooyu ba coow la ca jot a am yëg yëpp mais soo ko xoolee ba ci biir booy def tableau global bi ñun de souvent dafa mel ni dañuy dem di yóotu lu rëy a rëy te fàtte sax li nekk suñu tànk yi ne këtt ni joon mënuñu ko lijjanti parce que tey jii boo xoolee mënoo wax ni am nañ politique de l'eau au sens de institutionnel am nañu code de l'eau am nañu ay am na ay instruments am nañu yooyu mais doxut waaw lu tax doxut mooy soo ko dee càmbar rek ñaari at yi weesu ba ñetti at yi weesu Sen'Eau ay jafe-jafe rek la indil askan bi daanaka sax moom mel na ni ki ñu ko jëndee woon moo ko ëpp njariñ foofu moom muy SONES bi beneen bi tamit mooy politique bi ñu am dafa nekk politique boo xam ni ay réewu taax la am àll bi or soo fekkee yow àll bi ñu leen gën a soxal ndox parce que ndox ci 3 dimensions lay nekk day am ay usage des na ko jëfandikoo pour ce qu'on appelle les usages domestiques mais des na ko jëfandikoo pour les usages industriels des na ko jëfandikoo pour les usages agricoles léegi nag àll bi moom usage agricole lay gën a soxla même que usage domestique te léegi problématique bi posé wu ci àll bi état bi amatu ci solution parce que ñoom type de forage yi ñuy soxla ñoom yi ñuy soxla daanaka yooyu presque à usage domestique lay gën a yemambaay donc da ngay gis ni foofu daanaka ñoom dañ leen xaw a fàtte donc mooy forage yi leen di gasal daanaka boo xoolee pour naan ak jëfandikoo yooyu lañuy dem te mbay dafa laaj quantité ndox yu bari yoo xam ni du forage yooyu ñu koy bënn moo ko mën a attan surtout bu ñu nekkee donc il faut ñu defal leen ay forage yi mais yooyu nag dafay laaj koppar loolu moo tax ñu xaar suñu état yi ñoom aussi ñu ni ñuy investir di teg en place infrastructure hydraulique à usage ménage yi domestique yi di ko tegal sax industrie yi mais tamit ñu xalaat que monde rural li bu gën a soxla mooy forage à vocation agricole loolu mooy premier kii bi ci ndox mi toujours ci biir ndox mi Sénégal nu mu bindoo moo tax ndox daanaka am na fi lu bari mais mënuñu koo jëfandikoo parce que soo xoolee Sénégal nu mu bindoo ci kaw ay Louga Saint-Louis Matam yi ngay wax yooyu yëpp lac de Guiers alimenté wu leen ñoom ay forage nañ leen bënnal mu leen alimenté lac de Guiers en réalité triangle bii la alimenté muy Thiès Mbour
Dakar ñooñu fleuve bi moo leen alimenté. très bien fleuve Sénégal moo voilà leen alimenté. maintenant Lac de Guiers dama ko joxe exemple rek. voilà fleuve bi moo leen alimenté. voilà fleuve bi sax du leen alimenté parce que fleuve bi gars yi ñu ngi ko xëccee fleuve bi moo alimenté en fait le lac de Guiers. le Waalo voilà non fleuve bi moo alimenté lac de Guiers. Lac de Guiers ñu alimenté ñu kii léegi nag yeneen askan yi daanaka ay forage moo leen di amal loolu moo tax ñu tuddee hydraulique rural d'ailleurs sax ñoom boo xoolee ñi leen di gérer ak hydraulique urbain bokkuñu sax ay programme léegi soo xoolee Sénégal boo demee ay côté Kédougou foofu xeer la gën a bari donc foofu li ñuy tuddee foofu mooy ay nappe artificielle maanaam nappe bi dana mën a jël tuuti mais li muy jël bariwut ba nga xam ne bu nawet bi jeexee janvier février mars daanaka ndox dootul amati parce que foofu xeer la gën a bari léegi loolu nag moo law ba côté Casamance boo xam ne am na benn partie bu am suuf donc bu amee suuf day nappe bi day mën a jël mais su amee xeer nappe bi li muy jël du bari donc ce qui fait que ak perte yi ñuy am yi ñu jógee ci fleuve bi di wàcc ci océan bi léegi foofu mooy sunu défi ñun c'est-à-dire que loolu lees na ci mën a capter même bu doon 1/3 la sax buñ ko capter woon 1/3 réglé na sunu problème yëpp ñu am parce que foofu contrainte bi ñu ciy am mooy dañoo bokk ak ay dëkk yu tulli Mali ak Mauritanie ñu bokk OMVS donc ku ne dafa am benn débit boo mën a bàyyi pour mu dem donc du ndox mi nu la neexee lay ñëwee moo tax li sëñ bi wax sëñ Mountakha dafa laaj ñu réfléchiraat ci naam moom comme kilifa la wax na mbëbëtam léegi teg ñoo ci war a xool na nañuy kiiwee parce que dans l'absolu du dem rek connecté Lac de Guiers mu ñëw lu ñu tuddee canal du Baol parce que il faut que ay accords yoo am nag OMS xam ñaar dañ tibi ba pare il faut nga xam tamit bu jógee foofu war a romb ñëw ba Touba dëkk yi muy romb lan mooy doon seen situation parce que ndox aussi enjeu social la léegi bu ndox mi jeexee nga dugg ci affaire engrais c'est-à-dire que fii te loolu mooy drame bi ñun li ci gën le principe actif suñu mbay mooy urée gars yi wax nañ ko urée li la koy may mooy phosphate ñun ñi am fii les industries chimiques du Sénégal phosphate te moomuñu ci dara lépp après di dem Inde ma jox la rek ci géopolitique Maroc ba 1999 dëkk la woon rek comme yeneen dëkk yi maanaam comme ni ñuy wax ponu pir la woon pon dàq na pon waaye jamono jii ñuy toll nii puissance sous-régionale la xam nga lu ko may lépp mi ngi jóge ci phosphate à partir de phosphate ci la Maroc développer sa transformation phosphate bi moo nourrir sa politique agricole phosphate bi moo nourrir sa politique de finance maanaam banque yi ak assurance yi phosphate moo nourrir sa politique de télécommunication ba tey jii dem nañu law mooy le même modèle bi amoon Malaisie seen coow li ngay dégg yëpp lu mu rëy yëpp xam nga fan la dooree ak fan la jóge huile de palme te huile de palme yi Guinée-Bissau ñoo leen ko jàngal wala leen ni ñu koy defee ba pare may leen i reen may leen di semence ak ay tronc ñuy dem saxal ba tey jii première puissance yooyu donc da ngay gis ni ci benn ressource naturelle benn rek mën nga fa jógee def sa benn reclassement géopolitique géostratégique inédit ñun nag ñu tolloon fi ay jamono yoo xam ni maanaam ci phosphate ñu ñoo rawoon sax Mali ñoo rawoon sax Maroc ay yeneen dëkk yu bëri fii ñu on a été premier producteur mondial de phosphate mais guddi gi may wax ak yow école primaire loolu la ñu jàng Maroc mooy premier producteur phosphate dem na ba romb Brésil romb ay États-Unis ba gis nga xoolal tey ñun ñu am phosphate Maroc am phosphate te ñun ñu jiitu ko woon ko foofu tey Maroc dem ba romb ñu ba gisatuñ ko ñu tudd phosphate bi xamuñu la donc dafay mel ni comme si ñun matière première yi ñu war a permettre ñu développer dañ ko fa ni ñukk jox koy jàmbur ñu koy dawal ak yooyu ñun nag ñu dem di ñoddi ay problématiques yoo xam ni du ay problématiques locaux nationaux mais ay problématiques mondiaux la très bien ñun ñu bëgg faa dem nag am fa taxawaaye boo xam ni ñañ fa bëgg a taxaw la ñun amuñu seen doole ñoom loolu mooy problème Sénégal c'est-à-dire que benn instant il faut que ñu xaw a déconnecté tuuti ñëw gën a jàppaat affaires yi par rapport ak suñu dëkk nu mu demee ak suñu taay ñu jéem a trouver des solutions mais non pas ñuy toujours ñu bëgg
inscrire dans l'agenda international di nekk ci même niveau koy teg te ñun amuñu doole yooyu mënuñu mën très bien lu am solo maanaam lijjanti li xew suñu kër laata ñuy jéem a lijjanti li xew ci adduna bi ba pare nag bëgg cee jël position di wane ne ay leader lañu loolu sax dañ koy ndamoo bu ñëwee def ko fi ñu ne way diplomatie sénégalaise nangam ku jàpp ni xëy na diplomatie bu sori wala bu ñu naw wala bu ñu respecté moo tax xëy na forum bi ñu def ko Sénégal loolu moom mën naa doon jumte waaye daal ñi ko tax a jóg dëgg ñun xëy na du kii du ñun Cheikh Ndiaye Bombali li ma laaj Siré laa lay laaj waaye yaa ko ci gën a mën a tontu ndax yow ci mbay bi nga nekk c'est-à-dire seeni problème dëgg lan la muy ci engrais bi lan mooy tax du egsi ba ci yéen ndax Siré wax na ko gars yi dañ naan yóbbu nañ temps ci monde rural bi ñooñu boo leen laajee ñu ne la ñun gisuñu ay milliards dañ koy dégg rek waaw milliards sax man waxuma ko waaye engrais bi ak machine yeeg yooyu fan lay taggatémbee ci diggante bi léeg-léeg ñu tudd ci nag ay préfet tudd ci yu mel noonu waaye kan lañ koy jox mu koy séddale dëgg-dëgg ak lan moo tax ñu waruñu ko mën a jox baykat yi ci seen bopp ñoom ñu am seen organisation yoo xam ne ñoom daañu ko mën a séddoo ndax ñoom daañu xamante lan mooy ndey ñu di ko jël di ko teg ci ay loxo préfet ñu mën a doon sëñ Cheikh Ndiaye. waaw sëñ Maguette loolu moom dëgg la sëñ Kélédoor mii lim doon wax sax ma àggale ci affaire lujum yi. lim ni moo gën a mënee sa am dara ci gerte gi dëgg la gu wér ndax sama xarit boobu ma doon waxal dani moom toolam bépp 2 hectares et demi la. bu ko bayee gerte moom lépp 3 tonnes la mën a ñoral. te bu ko bayee ci soble si mën naa ñoral 40 tonnes. kon xam nga kooku rendement la bu baax a baax ci moom. léegi ci tey itam mu ni moom daaw dafa am heure boo xamante ni bi kaaneem bi ñoree par semaine bu ne daana wétt bërigu ak genn wàll 150 kilos su demee di ko jaay kilo 500 fi mu continuer di ko def ba keroog bi mu jeexalee am ku ko woo kastoor ni ko dan maa boole yow kaani laa soxla mu ni ko man de jeexal naa tey mu ni ko tey kilo bi ma mujj a jënd 3500 laa ko jënd xam nga kooka bu tombé woon ak loolu xaalis bu dul jeex lay doon waaw 3500 léegi si tey nag fi mu ne moom mën na maa wub carnet bi ndax li naa woo nga naar si goxum soow loolu ngay bëgg a dugg rek laa loolu moom jërulu carnet moom lii may yóbbante woon la moo taxan ma bind ko waaye loolu kii wax itam Kélédoor si Senghor dama ko koy dëggalal yàgg naa ko wax nee naa leen dañ doon wax naa Senghor da doon tuudal baykat yi waaye tey buñ delloo si woon ay carte indi fi carte Senghor ak woo xamante ni bu président bii fi ne la ñun Senghor ba la ñuy wateel ndax koo lébalul doo ko fayu ba koy puudar ñun kenn lébalatuñu koo lébalul nag doo ko fayu mbirum jiw woowu nga xamante ni def nañ ci milliards keroog bi ma déggee ñu ni léegi ren yokkaat nañ ci 10 milliards damaa dar sama bopp yuux ma ni ay deenan koo xamante ni bis bu sa bàyyi yokkee njël nga ni tey lay gën a naqari ay gi moo nu dal ndax ñun léegi dañoo nekkan ci jamonoy Covid bi semence 2020 ba 2021 ñu ni comme Covid bi dañuy jàpp léegi nañ yokk ci jiw bi nañ yokk ci li jëm ci àll bi 20 milliards biñ ci yokkee 20 milliards ñun jamono yooyu ñu ngi doon am suñ bopp bu ne 9 kilos biñ yokkee 20 milliards ñu wàññil na ko nekk kilo li am 8 kilos léegi 2021 2022 daal yokkute la waroon indi ci yéen. ñun wàññi la si ak dellu ginnaaw la wàññi ko. bi ñu yokkaatee 2021 2022 20 milliards. ñu wàññilaat nu ku ne kilo ñuy am 7 kilos. moo tax ren bi ñu yokkee 10 milliards ma dee ni comme 10 la jombul liibar la ñuy wàññi ren ku ne am juróom-benn kilo genn wàll. loolu laa xalaat ni la ñuy am ren. te itam gerte gi itam dafa am lu si ne loo xamante ni dafa mat a xam. ndax fi mu ne gouvernement bi dafa wax ni da koo surwaasoné. léegi daaw da ko yokk ba nga xamante ni kemb gi mën na daal jooy 280 daaw mi ngi na ko jaayee 460 léegi kilo xott bi mi ngi na ko jaayee 230 230 te da ngay fay bopp ba ne da nga koy fayal 1000 francs te 7 kilos lan aman daaw 7 kilos yooyu di nga si fay 1000 francs 1000 francs boo ko divisé 7 defe naa 71 francs lay doon kon 71 yi boo ko boolee si 230 yi kilo xott bi daaw kon mi ngi nu dikk 301 francs 301 francs nga bay ko juróomi weer noppi waa señaa ñooñu taxaw ni la léegi li nga bayal lépp yow ak sa coono boobu li nga ko jënde woon 300 yi nga ko jënde woon léegi jaay ko 250 ndax loolu am xel nangu na ko ah léegi nag ñun milliards yi fi mu ne noonu yi la ñuy dikke kon léegi si tey ñun fi mu ne nii daanaka li nga xamante ni man moom laa xalaatan ci ku nu bëgg na dimbali ni ngay def mooy gouvernement bi surwaasoné bii da koy bàyyi su ko bàyyee joxe jiwu
ndax ñun jiwu moom bu dee ñun baykat yu ndaw yi bay rek benn jiwu gouvernement boo xamante ni mën nanoo tax a bay amul ndax léegi yow exemple ñun ñaari bopp la ñuy bindu di fukki kilo ak ñeent yu keem fukki kilo ak ñeent matul ñetti kal ab kal ak mooy cumbaar mooy li ngay sol ci machine bi daanaka bu dee tracé yu gudd yenti tracé lay dem kal bi jeex léegi boo seetee ñun li nu gouvernement bi jox buñ ci yaman toolu baykat boo romb si ñun suñ dëkk fukki tracé ak ñeent lay doon ndax kenn mës naa dox si àll ba romb toolu fukki tracé ak ñeent kon léegi ñun ku ne xam na ni ñun dépendre nañu si gouvernement bi comme nag ñun lañ koy defal te ñun suñ bàyyi bi ñuy jox nee nañ ko ñun mën nañ suñ bopp mbaa buñ ko mënul it mën nañoo jéem a yor suñ bopp li nga yor noppal nañ la téye ko waaye bi si bëggul leneen na ko téye te bàyyi léegi nag bu ko bàyyee man su ma lijjantee man ba jëndi sama gerte kilo 900 francs sama keem 90 000 ma ko jëndee bëri ko keem su ma ko jiyee ba pare léegi nga xam ni du mën naa bañ a génn réew mi léegi alpha mii moom day segal te alpha moom léegi man bu ma seetee xam ni 400 laa mën a jaay soog see génn alpha moom day segal xam na ni moom 300 la mën a jënd soog a mën a segal génn si léegi ñu ne ma yow Cheikh comme yow léegi li nga jënde woon boo jaayewul 400 doo mën a génn te alpha mi itam day segal bëgg a jaay diw bi mu yem ci réew mi mu yomb ñëpp man ci am bu jëndewul 300 du si génn léegi yow Cheikh seen différence ñaata la ma ne ko man de 100 francs la état ni ma léegi dama jaay alpha boo jaayee alpha 300 kilo boo ko jaay boo ñëwee dinaa la jox 100 francs yi la nga kii nga complété bu ko defee xanaa man mi bay yor sama gerte xanaa nag loolu moom intermédiaire du dox si diggante bi di ko lekk mais nag bu dul loolu fi mu ne nii gis nga fi mu ne nii da ngay gis kilifa goo xamante ni dañuy jekk ba yàgg rek ñu ni ko boole gis nga gerte gi jàdd sun sous-préfet yi ñu koy jox ak sun maire yii duñ ci dara ñoom lañ leen jox rek la ñuy séddale ay commission la ñuy def yoo xam ne ñëpp ca la ñuy bokk suñ ñëwee suñ dëkk dañ naa ñaata carré nga am nga ni 66 carré Bombali ñu ne la ku ne dinañ la jox ku ne ñaari bopp nga bind muy 160 nangam bu bopp ñu seet la mu war a doon sa seko ba ñu jox la ko nga ñëw taaj ci pénc mi séddale mu jeex waaye nag léegi fa yëf yee jàdde état si boppam mooy seet genn kilifa muy kilifa diine wala kilifa aada ku mën a doon mu ne la yow kat Pape Maguette nii yow def naa la opérateur léegi bindal naa la 5 tonnes 5 tonnes yooyu gratuite la doo si fay dara au lieu que man mii fay 230 sax yow fay dara fekku la si yow demal rek yóbbu bon bi mu jox la bu ko defee yow bu ma ñëwee te man xam ni du ma bay damay ñëw ne la Pape Maguette de man dan maa booleeg yow aw jiwu 5 tonnes lan ma booleel mais nag man bëyuma yow loo ko mën a jëndewaat si man Pape Maguette ni ma man de mën naa koo jënde kilo 400 wala 300 fekk na boobu mën naa jël 600 sax mën nga ko yow waaye xam nga ni man comme lu ma may la rek ma daal di la ne léegi léegi yow nga daal di may fay léegi man ma daal di photocopier sama identité daal di signé daal di wax ni Pape Maguette jox na ma saaw jiw fekk yow xaalis nga ma jox fi mu ne yow mën ngaa joxe jiw yow Pape Maguette fi mu ne buñ la agré woon mën ngaa joxe jiw ba jiwu jeex te doo xam nu gerte mel say milliards rek ngay takk teg kun la booleel bu ñëwee mu këlkin nga fay ko mu dem mu fab dossier jox la boo demee ba sa joxem jiwu jeex nga fab dossier yët état topp état mu fay la léegi loolu mooy jàddal yëf yi waaye du ceegi nag day dem sa commission ba wala yooya mu fay jàdde wala foofu lay état moom moo koy defal boppam nu ko neex ñi ko neex lay tànn may leen suñ ministre bi sax maa ngi koy jaale yaayam jooju faat ndax keroog woo naa ko jotuma ko yónnee naa ko message liiru waaye loolu rek laa ko doon doyee moom itam keroog dégg naa mu wax loo xamante ni wax dëgg yàlla kilifa waru koy wax ndax dégg naa mu ni ñi si rajo yi wax ak a soow bi ñu ko laajee ne ko yooyu yëpp dañoo dégg ñu ni du àgg si baykat yi mu ni ñi ne si rajo yi soow ak télé yi dañoo bëgg leen mayu jiwu rek te mayuñu leen kon ndeke moom day mayu jiwu kon looloo tam wax dëgg yàlla ñun ñaanuñu day mayu jiwu te moomul jiwu waaw ñun daal léegi ñun li ñu metti mooy man dama neen noonu weneen tur bu amoon wudul bay ñun dañuy tudd noonu sax te bàyyi mbay meeg ñooñu ndax ñun suñ der set si alal jooju di génn ndax maa ngi dégg suñ mbokk yi si dër yi sax ndeysaan ñu naa li ñuy defal baykat yi buñ na ko doon defal waaye maa ngi ñaan loolu moom nañ ko teg si suuf ndax ñun li ñuy defal diis na si ñun ba dañ koo bëgg a bàyyi ñu bañati noo jox dara bàyyi noog suñ bopp bu noppee subventionné bi ñu def ko nuyu yi ñu leen wax léegi matériel agricole bi itam jamono yi nga xamante ni li si génn kus néew ñun suñ dëkk bi at mu jot ñaari machine yi njiy ak ñaari machine yi mbay dëkk bépp moom lay am
léegi moom la waa dëkk bi bokk. moom la waa dëkk bépp di am. machine yow tracteur. déedéet machine bii jar ay 70 000 daaw sax dégg naa yóbbu nañ ko ba 90 000. léegi machine boobu bu ñëwee dañ naa comme kii aman nga déwén yow yaay am ren te bu boobaa sax dëkk ba mën naa wër ba daj kenn du ko jënd ndax jamono yooyu ñun duñ ko tal moog jiw wee ànd. bu boobaa yow loo fayee lemp ba mën a jot ci jiw wi da nga ko naa taala loo mën a fay jiwoo ba jot ci doo ko am. bu ko defee matériel boobu sax mënees na koo bañ a jënd ci dëkk bi léegi matériel boobu bu ñëwee procédure yooyu nga xamante ni moom la na koy jaayee itam da nee naa leen yéen comme ñun li ñuy dund da ngeen noo góor ne te ñun ñu ngeen góor ne xamu leen li ñuy dund ndax baykat boo ko bëggee dimbali da ngay nig ba loolu buy jaay gerteem nga fa matériel yi bépp yóbbu ko gaar bu ndaw Touba fa ñuy jaayee nga xam ne boo jaayee sa gerte rek sa xel machine yi amanuma machine ma daal di jënd machine yow nag sa këyit ya ngay remplir ka defi yëf defal foofu sa bureau rek nga def loola mu dem fa mu war a dem waaye yow bu dee man Cheikh tey bu machine bi ñëwee Taïf sama comité rural damay dem ci chef du village mu bindal ma ni Cheikh Ndiaye moo bëggu machine ma dem ci sous-préfet mu soog maa tamponeel ma soog a dem Njaaréem Mbàkke soog a dem banque ba soog a fay soog a ŋàbbaat këyit wa ñëwaat ci préfet wan ko ni fay naa mu soog maa yebal ci magasin ma soog a jot sa machine te bu boobaa fekk man maa ngi si àll yoo xam ne loolu lépp tëlatuma ko dañuy ñàkk matériel te itam loolu yi nag li ko waral lépp mooy ñun dañoo nekk ci terrain bi mel ni ñun la ñuy dimbali te xeet na ndax daanaka bu ñuy wax li ñuy wax duñ ko nangoo dégg mbaa dañuy dee ni ñun dañuy politique mbaa dañuy wax pour lu am te ñun li ñuy wax ñun dañ koy wax rek pour loo xamante ni tey buñ ko defan ñun dinañ ci gis suñ bopp suñ nawle yi ci àll bépp dinañ ci gis seen bopp léegi nag comme suñ dëkk bee tam comme roose boobu yi ñu itam foo gis rek bëgg na ko fi mu ne àndaal googu yi ma lay wax këla doon moo ko jogo googu benn la foofu ñuy génnee loolu yi nga xamante ni ci terrain bi lañ koy def zircon bi nga xam ni benn bët mënu see teg bët da ngay gis terrain bi dem rek raay bi moom foofa la jóge jogo ba fa mu jëm sa port mais kenn xamul lu siy ne ñun foofa suñu dëkk boobu 4 kilomètres matu ko mais fi mu ne suñu gone yooyu ñu ngi ami bac am lu ne mais kenn duñ ko sa jël pour mu liggéey ba pare ñun am ndox képp mën fa mën a amee pour ndox mu neex mu waa dëkk ba jariñoo képp mënuñu ko ci am fi mu ne nii daanaka boo woowoon fi mu ne sama kër mag bi soxnaam boo ko woon léegi nii fi mu ne tool naar ba bu dala naa damay soog a wàcc pour añ bu xëyee bu jullee suba foofu la ñuy dem di witt ñoom jigéen ñi di ko wittal haricot ba heure bii la ñuy ñibbis xam nga looloo tam te yow lii nga koy wittal lépp yow tool boobu am nga ko am nga ndox moomu buñ la defaran moyen yow doo dem di ko wittal kenn yaa koy bayal sa bopp noppi dem jaay ko mais léegi am naar moom moo am moyen boobu ba ñëw di ko def wiñ ñu ko waat nag naar boobu kenn nit dong lay doon mais waa dëkk bi lay liggéey loo waat léegi loolu day loo xam ne solution bi lu mettee metti la ci loolu ci la ne nii waaw suñ maire bee tam suñ maire benn nag ñoo ngi koy soññi ndax suñ teen bee nga xamante ni wax dëgg ñun ca lañ doon root avant ñuy am robinet 60 mètres la woon 60 mètres lañ doon jukki soo am ndox léegi moom waxan na ni loxo ngeen koy jukkee wallaahi 60 mètres da nga daa wëgg nii jukki ko nee na léegi nii moom da ko nee na dinañu dimbali ba ñun defal na si loo xamante ni bu fa courant ba àggee di sa mën a am ndox pour di sa roose loolaa tam ñoo ngi ko say soññi ndax it am na lum na fa defal ci miiru école boobu it wax dëgg mosuñu ko am moom bu am war a na am ci moom junni te ña ko jiitoo daawuñu ko saam bu ñëwee moom jox nu téeméeri loola dañ ko si sant gërëm ko si waaw léegi nag kon loola moom ay soxla la yoo xamante ni daal wax dëgg yàlla fi mu ne suñ màggat daanaka moom buñ ko bëgg a limite lépp moom wax dëgg yàlla moom mëneesu ko fee waaye wax dëgg yàlla àll bi moom sonn nañ coono boo xamante ni soo toogee di ko wax sax yow dañuy deeni yow da ngay lépp wala leneen ngay def waaye xam nga ni baykatu magum jëmm lu ñëw ñu lay jox ay fukki kilo ñeent te bala nga see jot da ngaa fay lemp te li gën a metti mooy daaw dañoo soññi si lemp bi soññi nu si lemp bi ba ñëpp góorgóorlu fay lemp ndax lemp rek ci nga mën a fay pour jot bi nga xam ni lemp bi baree nag bari googee mu bari ba ban wersi ko ñu xoolaat xam ni lii ñu fay si lempo gerte gi mënu koo matale lan daal di wàññi kilo yooyu loolu rek lan nu ko mën a fayee daa wax dëgg yàlla métti doy na waar mbayum Sénégal ñi ngi ziar bu baax sëñ Moustapha Mbacké Lakaram njaare moom baykat bu mag a mag la sëriñ Abdoul Aziz Abou Madiane borom Touba mbol suñu gudd kele door seen mbayum Sénégal li mu wax sànq ci phosphate bi lu am solo la ci loolu laay rebondir waaw loolu Sénégal da ciy jiitu woon moom su ma ko dëggalee waxam vraiment da ngeen di découragé mais balaa may sole rek sëñ Ndiaye lempo bi ngeen di fay man jaaxal ba lempo yi lan ngeen di fay yéen lempo yi lan lempo bi de mooy tax nga jot ci jiw lan ngeen di fay lempo bopp 1000 francs daal ngay fay boo dee ñaari mu tegu fan
xanaa pour nga jot ci fukki kilo ak ñeent. dëddul yoon. loolu. laa la expliqué après lu tax ñuy def loolu. d'accord léegi pour gerte ren bi. doo jot nga jiwu gerte ren. déedéet jotaguñ moom laa naan ndax ñu am tey juróom benn kilo ak lii. d'accord comme yokk nañ ko ndax bu wàññi waaw. paradoxalement c'est-à-dire bu milliards yi yokkee. dañ ciy dugg ñoom ñu am wàññi ki day wàññi quoi. waaw c'est-à-dire gerte ren bi moom zéro. zéro. mooy li ñu doon non zéro mooy li ngay wax écrémé. waaw. da ngay wax gerte bouché moom la nit ñi xam maanaam bi nga xam ne baaxul bi la bu ñuy def ay noflaay ak yooyu. yooyu la ñuy joxe presque. bari tànn ba noppi certifié ko loolu doo am benn rendement. donc Siré campé na presque problème yi te problème yi boo ko campé rek solution yi dafa ñëw. parce que wone na exemple marocain ci phosphate ni ñu transformé ba fertiliser seen ay sol. ba développer seen ay agriculture parce que Maroc pays bu agricole la. c'est pas pour rien que économiste bi mu doon moom ñoom ñuy tuddee agriculture secteur primaire bu njëkk. parce que ci la lépp di toftal. donc Sénégal am na phosphate mais suufu Iran wala suufu États-Unis lay fertiliser. parce que étranger yi wala Inde. lay fertiliser. iraniens yi jaar nañ fi indiens yi jaar nañ fi américains yi signé nañu contrat aussi. kon loolu ñun jëmul ci suñu suuf. mais am nañu leneen aussi tourbe nit ñi xamuñu ko tourbe di nga jënd saaku terreau yi ñuy jaay en sac là de 70 litres. am na ay terreau yu ñuy jaay hydrorétenteur la ba noppi dafa am. tos la bu naturel. boo xam ni day may doole suuf. dañ koy utiliser dans l'amendement des terres arables. du fi jeex duñ ko utiliser man importé bi laa jënd temps yi ay sac de 70 litres benn sac 10 000 alors que du fi jeex te loolu foo ko def macha allah soxlul sax engrais. donc am nañu yooyu yëpp. est-ce que baykat yi xam nañ ko. non baykat yi xamuñu ko parce que wàqi wuñ ko pour ñoom ñu jot ci. donc te foofu boo waree roose ñetti yoon ci semaine bi boo roosee benn yoon day téye ndox bi te comme éponge yu avantage yu bëri la am donc phosphate bi ak loolu yëpp am nañ ko mais bitim réew la jëm suuf su baax am nañ ko mais léegi étranger yaa ngi ñëw. ñoo ciy bay ñu jox leen suuf. jël la ci surga ngay. ndox bu bëri am nañ ko dans le fleuve mais ñu ngi koy tuur géej. mais ñun lan la ñu bëgg. kenn xam ko. ndox mi ñu ngi koy tuur géej. engrais bi ñu ngi koy jox étranger yi suuf si ñu ngi koy jox étranger yi léegi ban gis-gis ban vision ak ban politique agricole ak fan la ñu bëgg a jëmale réew mi loolu mooy problème bi. parce que bu ñu demee bay fayloo paysans yi ay lemp pour ñu jot ci ay jiwu alors que yow yaa ngi am devoir. parce que dañ la nattal 4500 milliards ci suñu dépense pour nga régler suñu problème maanaam muy budget booy jël xaalis di ko def ci ay projet agricole yoo xam ne c'est surdimensionné domaine agricole communautaire xalaat bi baax na mais domaine agricole boo xam ni 10 000 hectares 20 000 hectares benn paysan mënu ko gérer ay hectares di ko lim ba 10 000 amul benn baykat bu ko attan léegi baykat bi day obligé comme toolu naar bi muy wax nekk employé agricole ouvrier agricole di liggéey ñu koy fay alors que politique bi moo war a fexe ba baykat bi nga xam ne moo am benn pàkk bu ndaw mu fexe ba mën a yore ñaari hectare ba juróomi hectare boo xam ne da koy gérer mu nekk un projet intégré agro-sylvo-pastoral état bi jàppale ko ci ndox accès à l'eau jàppale ko ci intrant nga xam ne moom bu produire day suqaliku ba état bi mën a doog a mu yàlla ci moom ñu am ay taxes ci moom parce que day am ay revenu mais bu fekkee ni dañu jël lu baax lépp suñu lu baax li ñu am yépp jox ko doxandéem bi suñu ndox ñu tuur géej suñu engrais ñu jox Iran Inde États-Unis et cetera mais ñun fan la ñu jëm saaku urée bi doon jar 6 000 c'est hallucinant muy jar ay 40 000 40 000 te kanam la jëm te suñu phosphate bi donc lañ koy defaree kon ñun war nañu repenser suñu politique agricole parce que yàlla may nañu suuf may nañu ndox may nañu ay fertilisants tourbe bi may wax ci la phosphate bi may wax ci la te bu dëndoori gis nga phosphate bu dëndoori du moroomu sax phosphate ICS du moroomu benn phosphate ci monde bi 98% mooy teneur am
phosphate de qualité. dégg naa sax est-ce que du meilleur parce que il paraît que Jordan yi moo gënale woon. Dendori c'est le meilleur phosphate du monde. Voilà, je le confirme c'est le meilleur phosphate du monde. alors donc ñun lan la ñuy jëriñ en fait maa ngi doon wax fii Bambey. ñu ngi exploité foofu phosphate Baobab mining mais dañ koy exporté à l'état brut. Mimran actionnaire la fa à 20%. moom mu ngi dugg ci mine yi léegi dafa bëgg jaay suukar seeg farine parce que fële moo gën a baax. donc am na yeneen compagnie de phosphate yu nekk Sénégal plus de 7 compagnies de phosphate ñu ngi fi te ñun dañuy jéggaani ay bateau engrais. ay bateau urée ba muy am ay scandale te produit bi fii lay jóge. mais dañu am matière première bi fii lay jóge. dañu am moyen kon tey jii en plus du lancinant problème. de l'accès à l'eau maanaam eau souterraine yi. ñu fexe ay forage wala même ay mini forage waa dëkkaan yi jot ci. ak rationalisation des eaux de surface parce que mënoo ay centaines de millions de mètres cubes nga koy jeter dans la mer mu jóge ci fleuve bi nga koy sànni biir géej. alors que mënoon nga ko drainer parce que encore une fois boo demee Waalo la ñuy béyee ceeb c'est l'eau du fleuve. la ñuy dériver ñu am une agriculture irriguée. kon gâchis boobu mënoon nañ ko rationaliser ba nga xam ni baykat bi noor dina am revenu te bañ a xaar nawet ba noppi monoculture de l'arachide waxoon nañ ci. parce que dañu jël baykat yi tënk leen ci gerte. te gerte duñ ko añee duñ ko reere gerte c'est un complément alimentaire ci ñun di suñu base suñuy base mooy céréales yi déjà lu mel ni dugub protéine bu mel ni ñebbe. mboq ak yeneen culture yooyu dañ ko war a relancer développer. mais loolu même le blé day fekk ñu am la maîtrise de l'eau parce que du culture yoo xam ni mënuñu ko wékk ci nawet lu dul ñebbe bi parce que ñebbe cycle très court la mais tout le reste il faut de l'eau maîtrisée donc de l'eau en abondance. Très bien. Parce que gerte gi encore une fois coono gi moo ci ëpp bénéfice parce que di nga bay sa benn hectare gerte comme ni mu ko waxee léegi borom 2 hectares boobu. waaw 3 tonnes la am. gerte léegi bu ñu fay le kilo ñaata 250. 3 tonnes yi di lan 750 000. te ah mu mën a génne 40 tonnes soble. waaw non nañ taxaw ci gerte bi rek 750 000 yow bëri ko loo koy jëndee gerte gu baax. gu baax fi mu ne yow bu dee Touba. man 100 000 laa jëndee. waaw bëri waaw. man 100 000 laa jëndee bëri ko. fi mu ne waaw bu dee bu baax loolu nga koy jënd. 100 000 90 000 léegi bu dee ñaari hectares 2 fois ngay jënd. waaw ah 200 000 léegi après nga am 750 000 jiw kese nga limagoo yeneen yi dem yëpp. engrais moom xalaatoo ko. parce que hectare bu nekk di nga ci def 3 ba 4 saako xalaatoo ko urée xalaatoo ko. donc loolu mënul am bénéfice. coono la ci baykat bi donc war nañu diversifier. suñu mbay. mu jëm ci lu ñuy dundee. ba noppi ñu fexe ba baykat bi. am accès à l'eau nga xam ni noor ak nawet yëpp. dafay mën a produire. et ñu bañ a jël suuf si jox ko étranger yi. ñoom ñu ñëw di fa nekk ay employés di fa bindaanu. ñu leen di fay fekk seen suuf la. seen ndox la seen lépp la mais état ci sàgganam. promouvoir loolu suñu entrepreneur agricole yi. ba ñu mën a jëm kanam nekk ay véritable entrepreneurs yoo xam ni dañuy produire richesse état bi mën ci am ay taxes ak ay et cetera. très bien Alioune Sow boo déggee ay impôts yu ñuy fayeeku baykat yi au 21e siècle 2022 ci bopp 1000 francs yooyu ñuy def ñu wax da ko ci sànq ki la doon laaj na ko ci ban base. sëñ Bombali ne bopp 1000 francs maanaam loolu boo ko déggee rek du dellu ci maanaam du indi image u colon yi ba ñu fi nekk. dafa rationnel sax parce que yooyu vraiment tam xam naa ne lu jamono war a weesoo la di fay ay bopp 1000 francs yooyu. ci loo xam ne kenn du mën a xam. waaw léegi bu weesoo loolu it phosphate am na Sénégal kay door wax na ko waaye du dem ci suufu Sénégal ñu ngi ko jël di yóbbu bitim réew phosphate yi moom dellu nañ ci ginnaaw. ni ko ndox mi ñu tuur bi ci jëloon fi loolu lépp boo ko mënee gis la faute à qui état bi nga xamante ne moo war a. mel na ne daal lu baax du koy gën a yéene yeneen et puis dem di nekk ouvrier agricole ci suuf soo xam ne amaana suuf sa maama ko moomoon benn indien jóge fee ñëw waxaale ak yéen jox leen ay weccat ngeen jël foofu suuf si jox ko bu ko defee moom mu fexe ba def système goutte à goutte yooyu nga xam ne moo xew bay bu ñuy defee ay di jukki teen ni ko Bombali waxee sànq 60 mètres moom waaw 60 mètres nit mën a taxaw di ko jukki metti de
xam nga kii Pape Maguette. lii yëpp sooy dégg lii man dama mel ne xam nga man aussi. nga bëgg ci wax autosuffisance bi kenn xamul ci lii lu bari des naa ko ci xam-xam parce que man su may dégg lii nii ñuy expliquer nii. dama naan mais alors que xam naa ne ñun suñu dëkk yi am nañu indépendance quand même depuis 50-60 ans. yu bari jot na fi xew. am na ñaata ministère de l'agriculture ñoo teglantoo ñaata régime ñoo toppanteel. suñu budget pratiquement ñaata milliards la woon y a 20 ans budget Sénégal ay 500-700 milliards la woon léegi nii on est à pratiquement 4500 milliards. dama naan bon alors est-ce que sàggante parce que en fait ci ay questions la nekk nii ba mag maa ngi wax ak yow parce que dama ne question yi moom Alpha ci toll. oui parce que xam nga parce que dama ne mais ñoom ñi jiite nguur gi nii ak ñi fi nekkoon avant. mais finalement ñoom lan lañ def ci réew mi. parce que li ñuy wax nii ou alors ça veut dire que ñoom Clédor ak monsieur Bombali Cheikh Ndiaye ñoom li ñuy wax nii ça veut dire que du dëgg. parce que non ñaar la quoi. finalement ou li ngeen di wax du dëgg. ou alors ça veut dire que ñii nga xam ne ñoom ñoo nekk ci nguur gi ñoom ñoo am dëgg. moi je pense que nii il faut que ñu wax. mais bu la ci gën a nduru dëgg ci ñaar yooyu. mais je suis très embêté parce que man mënu ma imaginer. ñii li ñuy wax nii mu doon lu leer naññ. ñoom ñu nekk ci nguur gi te defuñu ko. ça veut dire que. mais est-ce que ñee gënuñu nekk ci communication tamit. bah non c'est que li ñu war a ñoom parce que ñii bu ñu génnee wax ministre bi tam day génn wax ci côté. te mais ñii li ñuy wax. semaine passée loolu xew mais ñii li ñuy wax. waaw que nga moom mooy am na wala amul. dëgg wala du dëgg. mais ñu ko dundee ni soog sëñ boobu. non ministre du mos a répondre directement. ay réponses personnelles. mais oui loolu la xam nga lii yëpp li ko waral mooy. transparence dafa amul ci réew mi. parce que bu amul ci réew mi tey jii nii quelqu'un comme le ministre de l'agriculture war na mën a ñëw toog fii jàkkaarloog benn. mais saa bu ko bëggee ñëw. mais oui mais est-ce que mais duñ ko def. bu boobaa nag duñ ko laaj li ko neex moom. non mais moo tax du ko def. moo tax du mës a ñëw. wala le mieux qui puisse arriver mooy mu yónnee la benn spécialiste. laaj nga même ça c'est bon. ah même loolu baax na. mais boobu sax un technicien du ministère sax baax na. mais yooyu yaakaar naa bu ngeen ko invité dina ñëw. ah bon parce que xam nga parce que il faut ñu góorgóorlu parce que xool agriculture kan mais loolu moom ñu dox ñu noppi incha allah Diallo mi ngi wax sànq pour ñu lekk ba suur naan ba màndi pour mën a am santé pour yooyu dafa am ay base agriculture la ak ndox il faut pour ñu mën a nekk am le minimum de dignité boo xam ne nit ki da ko war a am il faut yi mel ni il faut ñu régler ko mais li ma mënul comprendre muy vraiment man xaw ma vrai homme politique lan la jëriñ ñi nga xam ne ñu jiite réew mi depuis des années mais ces gens là lan la ñuy def ci réew mi loo xam ne feeñ na parce que ay ndox ay canalisation ay kii suuf bi nekk fi yëpp saa dama mos a ànd ak sama benn xarit non mais c'est hallucinant xam nga lu tax parce que man maa ngi wax ne mais dama jaxal parce que dama kuy gënt parce que ñun nekkuñu ci nguur ñun dañuy xalaat nii rek xam nga mais ñi fi nekk depuis des années sama benn xarit dafa ñëw ñuy ànd di dem côté Touba mais il vient de Singapour d'origine malaisienne yaa ngi wax waxu malaisien c'est un monsieur ñaari at la ma màggee ñuy dem ci yoon bi nii quoi di dem ci tali bi li tax ma xalaat ko fàttaliku ko mooy saa yi da doon wax monsieur Sène Kaydor da doon wax ni booy daw ci tali yi dem ci àll bi boo xoolee sa gauche xool sa droite doo gis dara mais sama nit ko dañuy daw ba si yàgg ni di dem ci yoon bi quoi dañ mu commencé di yëngal bopp bi quoi ma ne ko mais qu'est-ce qui vous arrive maanaam la moo la daal loolu lay def ni comprends pas mu ne c'est pas possible ma ne ko mais qu'est-ce qui t'arrive là c'est quoi lan moo la daal quoi mu ne non mais Alioune c'est pas possible quoi il y a trop de rien chez vous il y a trop de rien mu ne ma mais fii dafa vide bu mu donnee votre pays fukki at moi je règle le problème mais xoolaat chaque fois bu may dem ay Touba ni di gëstu ci yoon ni effectivement amul dara mais ñun lan mooy suñu liggéey qu'est-ce qu'on doit faire est-ce que dañu mëtlewu parce que on a des ingénieurs on a des spécialistes yoo xam ne ci wàllum ndox la on a des spécialistes yoo xam ne ci wàllum forage la am na spécialistes ci fépp xale yi jàng nañu ci lu nekk waaye léegi lan moo tax mbir mi doxul est-ce que quand on prend un ministre de l'agriculture ñu ne ko ñun budget sàngam lañ la jox pour nga liggéey est-ce que ñoom dañu mën wala dañu bëggul réew mi wala dañu bëggul liggéey tout simplement. très bien parce que finalement yooyu kese la mën a doon parce que ou alors ça veut dire que yow Clédor li ngay wax darbus la
il faut qu'ils nous disent quoi qu'est-ce qui est vrai qu'est-ce qui est faux. Très bien. Et quels sont les facteurs bloquants. parce que xëy na aussi am na yoo xam ne bloqué na. te xamuñu ko. très bien mais wala peut-être yéen aussi xamu leen ko j'en sais rien mais pour loolu. il faut que jàkkaarloo am toog am. est-ce que sëñ Cheikh Bombali li muy wax dëgg la. très bien bon man. ministre terrible, c'est-à-dire quoi. ministre. comme ni nga ko waxee ministre muy intérieur rek muy agriculteur bi rek bu mu ci mën a doon c'est-à-dire man. du ma indexé mu ko ministre bàyyi ka ko fal. parce que yow buñ la falee donte suñu njiitu réew moom ab géologue la ak yooyu waaye war naa mën a am tijji ko ci bëri. am na ci yoo xam ne nii bu dee doxul itam doxul war na ko mën a xam. mais benn détail kese waaye bu lu tax ndaw ngay mën a am conseil ci lu nekk Aliou Sow loolu problème la c'est-à-dire tey ministre yi fi jaar yëpp mën nañoo échoué ci wàllu agriculture waaye loolu bu mënee am ka leen tànn ça veut dire que bu ñu échoué moo leen njëkk échoué moom. parce que kii Aliou Sow mën naa ñëw échoué Siré ñëw noonu keneen ñëw waaye bu fekkente ne keneen door boo leen di tànn nag kon ñi échoué ñëpp essai-gam la moom. oui mais d'accord mais kii tànnaate yooyu am nañ ci ñeent. oui ci suñu ginnaaw. te ñoom ñëpp même bu fekkee sax ki fi nekk am na dans l'hypothèse où mu doon commencer dara mais ñoom ñëpp ci lan la ñu liggéey. ci loolu nag laay joxe alpha parce que dafa mel ne problème bi ñu am wax na ko sànq ne problème mu gerte problème juridique la waaye mu mel ne problème mu mbayu Sénégal dama naan sax du ma ne gerte rek mais problème bi yëpp problème juridique la parce que wala boog problème politique ak yu demee noonu wala boog bu ma ko mënee wax ak ñàkk fayda ak toppaate wala boog ñàkk indépendance ndax Clédor bi ngi wax ne maanaam dañuy tere ñun ñu subventionné suñu baykat agriculture. waaw est-ce que nag du problème mu mbay yëpp foofu la nekk est-ce que itam du problème mu mbay dëgg. mais ñi ñu ko tere lan ñuy def en retour. mais ñi ñu ko tere ñoom lan la ñuy jox en retour. très bien les en retour dañu wàccee suñu mbàjjal dugal seen i bagage ñoom. dugal seen i produits agricoles. voilà léegi Mamadou Alpha. maanaam problème bi yëpp est-ce que benn du loolu. soble pomme de terre. wala beneen bi aussi mu nekk problème boo xamante ne xëy na lu jëm ci wàllu kii politique agricole est-ce que politique agricole nationale am na. waaw loolu lu mat a laaj ndax nag bu dee ñun dañuy tere ñu subventionné suñu baykat bu fekkente ne ñu itam maanaam am na ci xeetu mbay yoo xam ne sax li wérte wóor mooy sañuñ cee dugg wala ñoom ñoo la wax fi nga ci war a taxawee xam nga li sëñ Cheikh Ndiaye Bombali wax léegi ci boo bëggee jëndub machine coono boobu yëpp man bu ma ci nekkoon du ma ko jaral. maanaam politique agricole nationale yaa ngi wax ne ñi fi jaar ñëpp dañoo échec ci ay ministre waaye est-ce que politique agricole nationale ci jëmmi boppam am na est-ce que du politique boo xam ne dañu koy rabbe ci bitim réew bu ko defee ñëw sako suñu jiitu réew mu sako ab ministre am mu forcé ko baykat yi. mais ñi ñu koy tere. dooguma la rek. monsieur Diallo di ko ne ñi ñu koy tere noonu. subvention yooyu. mais ñoom lan la ñuy jox en retour. mais ñoo ngi koy def seen réew mais ñoom ñoo ngi koy def sax seen réew. parce que sànq rek kii mi ngi wax ay ouvrier agricole man gis naa jamono ji rek ci benn seenu tubaab boo xam ne dégg nga dañu dem ci université agricole yi di ñëwaat ci lycée yi di xër xale yi pour ñu dikkaat ci jàngu yooyu mën a jàng lu jëm ci wàllu mbay naka la ñuy dawalee ay tracteur ak yooyu te fi ne nii boo doon ñaan prescription bokk na ci xeetu jàng yi gën a yomb ça veut dire que ñoom xam nañ li war a jege ci ñun ñi ñu xamul ci lan la ñu bëgg a jëm Mamadou Alpha. donc boo xoolee li ñu fi wax déjà tubaab bi bu ñu fiy ñëw li ñuy njëkk a régler Sénégal mooy un cadre juridique bu leen permettre à chaque fois bu ñu liggéeyee bu amee manquement ñu attaqué sëñ Cheikh li mu wax sànq ci ci kii yi ci taxes yi ñoo impôt la ko tuddee mooy 1000 francs. c'est-à-dire que impôt la ko mën a ñoom état bi impôt la ñu mën a utiliser pour imposer ko moom pour mu fay mais en réalité ci commerce subvention croisée la tudd subvention croisée c'est-à-dire soit day direct wala mu indirect xoolal calcul bi ñu ko jox du ñu mës a dépasser 14 kilos léegi 14 kilos boo defee 1000 francs yi mu la wax nga diviser ko par 14 da lay jox 71 francs du dëgg gerte gi ñu bëgg la wax kon subvention kii nañ la ko jox nañ la ko impôt maanaam dañ la dimbali ci dara en fait en réalité dimbali ñu ne parce que boo jëlee 260 wala 250 ngeen di fay boo ci fayee boo ci boolee 70 yi après gerte gi da lay dikkee ñaar 310 301 francs mu koy calculer na ko waaw 301 du loolu la lay dikkee gerte gi bu dara xewul subventionné wuñu taxe amul gerte xott ñaar da nga koy jëndee bu dara xewul fi mu ne nii. du 300 di nga am gerte 450 lañ koy jënd. non waxuma bu ñu xool bi bu ñu xolleegul. gerte xolleegul waaw. mooy 450 boo bon xool 900 ñoom kii si benn type gerte gi si digg bi rek fi mu ne yow tey boo doon opérateur. bu la nee joxee kilo xoot bu la neexee joxe 50 kilos ki am. waaw
ñoom noonu la ñuy calculer ñoom gerte. waaw mooy maanaam li ma la bëgg a wax mooy du 230 yi mooy xott bi. ay xott yu tolloo kemb kenn mësu koo gis. waaw maanaam li ma la bëgg a wax mooy 230 xott bi 460 kemb bi. waaw léegi loolu moo la def 300. tey jii xam nga ne su ma amee 300 bu ma demee gaar bu ndaw dina am gerte xott. waaw en fait en réalité si. mais yéen même chose ngeen di wax. waaw kii dafa ne dañ koy doubler. genn wàllu xott bi. bu kemb bi mooy genn wàllu xott bi. yow nga ni 230 ak 460. waaw c'est la même chose la ñuy wax 2 fois 460. c'est-à-dire que li ma ko bëgg a faire comprendre mooy état bi da lay faire comprendre mu ngi lay dimbali benn côté mais en fait en réalité boo deful calcul bi xamoo dimbaliwu la li mu lay joxe ak li ngay jëndee ci biti benn la kañ la doon nekk réellement ab lu mu la jàppale bu passé 14 kilos par exemple bu la joxoon 30 kilos ne la joxeel 1000 francs dans ce cas subventionnel la mais du bëgg mu nga passé 14 kilos yi parce que da lay faire comprendre ne yow ci boppam dimbali na la mais dimbaliwu la mais 300 yi gerte gi di jar moom nga jëndee gerte gi ba léegi ndax 1000 francs yi nga cotisé 70 la moom 230 yi mu teg fële plus say 70 ça fait 300. ëpp na 1 franc sax. waaw ëpp na il t'a pas aidé. mais si tu fais pas le calcul. lekk na la 1 franc doo gis piège boobu ci biir. loolu moo tax ma ne la du impôt c'est une subvention croisée mooy comme li ngay gis Europe achète une pizza je t'offre une autre. en fait en réalité yaa ngi jënd ñaari pizza mais c'est quelqu'un d'autre qui paye pour toi. c'est-à-dire c'est tactique boobu lañ indi foofu. léegi nag yow boo demul xóot ba ci biir da ngay teg ne l'État t'a aidé en achetant 230 mais l'État aurait aidé bu fekkee yow yóbbu na la lu ëpp 14 tonnes. mais état bi intérêt quand même mooy mu aider la pour que ñun ñu am benn espèce autonomie bu ñuy permettre ñu mën a dund normalement. et que dëkk bi avancé. l'État en 1000 francs bi ba léegi leerul de. c'est-à-dire qu'est-ce que je veux dire. xam nga. bu fekkee ni c'est le paysan. waaw qui contribue pour 1000 francs. waaw ci 14 kilos. waaw. soit ñaari bopp la. ñaari bopp 7 kilos la nuyu. bopp 7 kilos la. waaw kilo 7 kilos yi ci ngay fay 1000 francs. kilo 7 kilos 1000 francs 14 kilos 2000. 7 kilos bu nekk mooy 1000 francs. waaw 7 kilos bu dee kenn bu 1000 francs. la donne a changé. parce que loolu man comprendre ma benn bopp bu nekk am droit 7 kilos te 7 kilos bi il faut nga joxe 1000 francs. waaw mais 1000 francs boobu bu fekkee ni moom la état bi bëgg justifier comme subvention. aux paysans. loolu du subvention. loolu il faut ñu tuddee ko neneen mais je crois que ñu ngi. est-ce que du mooy li Mamadou Alpha wax. non du subvention croisée nga wax. waaw subvention croisée c'est-à-dire ils te font comprendre qu'ils subventionnent. ils te font comprendre ou ils te font croire. waaw ils te font croire. yaa ngi ñu ngi subventionné. mais subventionné parce que en réalité yéen ñaar yéen a mootalente pour que gerte gi jar 300. léegi ñoom dañuy jéem a weddi ni. lemp bi ajuñu ko siw jiw. waaye chef du village yi nee na. ñoom ñoo ñaan ni léegi buñ ko deful ñun duñu fay lemp il faut ñu gagale ko. soo ko gagalee rek. bala ngaa jël sa jiwu rek il faut nga ñëw parafitoo fay lemp. léegi yow fi mu ne da ngay gis baykat bopp day parafitoo. fi mu ne bu njëkkan bi nga xamante ne dañ koo subventionné ba muy jar 280 kilos kemb. te boobu commerçant yi mën koo jënd gaar bu ndaw 600. yow léegi da ngay dem ci gaar bu ndaw ni benn commerçant man kat léegi loo ma jox ma fay ko lemp rek dinaa ko am ci gerte. bu ko defee yow sa jiwu dëkk bépp. mën na laa joxal xaalisam. ak lempam jox la xaalis nga dem génne une tonne. boo xamante ni moom la waa dëkk bi war a am. soo ko indee buñ ko jëlee baax na suñ ko jëlul yow nga dem jaayaat ko foofu. xam nga léegi yow comme 280 la. te yow commerçant mën na koo jënd 600. 600. léegi 280 yi boo si boolee bopp 1000 francs yi. parce que du la dikk lu ëpp 300. léegi da ngay indi yëgal waa dëkk bi ni leen jiw wi ñëw na waaye fii ak bis bi del si ku jël si wul saw jiw dama koy jaay. dëgg la fii ak bis bi del si buñ jël si wul ñu yóbbu ko jaayi ko. léegi moom moo am ci xaalis. mais commerçant bi itam amaat ci kemb moom. am na ñu dul joxe l'impôt. du la am dinañ am. parce que chef de quartier bi nga xam ni moom moo yore quota dossier yi ñu koy indil. dossier bi lenn képp la carte d'identité nga yóbbu carte d'identité man dama ko gis. ñu bindal la bon nga dem ci seko ba ñu jox la nga fay. loolu xanaa du année bii de. année bii la. ah man ñi ma gis ñëpp dañu fay 1000 francs. non man fayuma 1000 francs man am naa jiw man fayuma 1000 francs. yi état bi joxe. waaw. ah mooy vidéo bi ma la woon. mooy bi nga doon wane noonu. waaw man de ñi ma gis ñëpp fay ma. man de daaw chef de quartier laa dem lu ci lu du nga ñu dajaleel ma xoolal ay carte d'identité lañ ma la ñu jël ñu dem enlever jiw bi ci seko bi. jeex na da ngay ay ci siré. waaw xam nga loolu la ñuy tuddee dysfonctionnement
dysfonctionnement la. dafay am dysfonctionnement xam nga boo ko xoolee li dal gerte gi moo dal napp gi moo dal càmm gi moo dal tourisme bi moo dal lépp réew de su ko développé rek ci ay projet ak ay programme réew politique économique moo koy développé ñun nag malheureusement ay programme ak ay projet nañu gën a am ko politique économique boo xam ne dañ ko lal ci benn vision tey jii boo amoon politique économique sa phosphate bi matière première xam ñëpp moom la ñuy wër doo ko jël di ko joxe baneen bi tamit jàpp naa ne agriculture bi ñuy wax soo xoolee dans l'axe du temps 1960 ñoom suñu indépendance ba 65 ba 70 mbay mi baaxoon na mais à partir de 70 nañ commencé dugg ci guuta te loolu nasaraan yi ñooñu ci dugal muy ce qu'on appelle les plans d'ajustement structurel ci la déstructuré lépp mais bi ñu ñëwee ba à partir de 2000 Ablaye Wade ci la mbay mi di commencé waat di suqaliku mais dafa jël ay retard yu bari yoo xam ni des déficits structurels ba nga xam ni effort boo mën a def du da ngay jóg pour dem ca kanam mais da ngay réserver benn gap c'est loolu mën a problème fondamental ba tax na kii tuddoon Seck Ablaye Seck pa Ablaye Seck daanaka mën nañu wax ni révolution agricole ci moom la commencé mais jéego bi dafa yéex trop xam nga yow kuy liggéey di mën a jënd dara ak kiy liggéey di mën a fay bor du ñu bokk doxalin ñun nag suñu agriculture foofu la tolloon fay bor waaw fay bor maanaam yow au lieu que ngay voilà au lieu ngay parce que suñu mbay mi dafa désarticulé woon désaxé woon ba nga xam ne daanaka yow effort yi nga def yëpp du la mën a permettre nga dégager cash flow mais da lay mën a permettre nga gën a asseoir sa base fondamentale il faut un temps très long moo tax boo ko xoolee ba ci biir da ngay def yaakaar da ngay yaakaar ni dañu échoué mais en réalité échoué ñëw mais ça veut dire que non seulement le rythme il est lent mais deuxièmement aussi li ñu waroon a permettre ñu mën a génn suñu bopp ci ndox mi du ñu mën a liggéey du ñu mën a permettre ñu génn géej gi mais c'est à peine que dañuy mën a génn suñu bopp rek ci ndox mi pour mën a noyyi donc dañuy nekk ci benn genre survie dañoo sori ci biir dañoo sori woon ci biir ba nga xam ni effort bu ñu mënti def dañuy mën a permettre suñu bopp mën a génn ñu noyyi ci ngelaw yi pour mën a rester en vie mais du ñu permettre ñu génn géej gi dem ci tefes ba nekk ci leneen donc moo tax boo ko xoolatee ba ci biir di nga am ay affaires yooyu mooy indi dysfonctionnement moo tax da ngay am comme l'impression le ministère ou l'État ne fait rien mais ay la yooyu mi ngi def dara mais déjà rythme bi nga defee dafa yeex parce que amul vision amul politique économique te loolu du gerte gi rek fépp la ëmb moom ci ay programme la koy lal te rythme day yeex après deuxièmement gain boo ci mën a mais il peut faire autrement ou pas léegi nag loolu foofu la problème yi du sax agriculture suñu économie Sénégal rawatina ci mbay mi comme moom la joxe exemple dafa am ñaari affaire yu ko topp yoo xam ne bu ñu ko lijjantiwul daanaka yu bëri dafay sooxe bu dee ci mbay mi dañuy am problème orientation stratégique en fait xam nga saa waay mi ngi koy expliquer mbay dëkk yi mës a développé yëpp ci àdduna taarixu histoire économique yëpp moom ngay njëkk a lijjanti bala ngaa jóg dox mbay dafa war a libérer ay hommes jour pour ñu dem def ci beneen secteur ma jox la benn misaal nasaraan bi bu ñu defee ay technologie defar avion du dañoo gën a muus de mais dañoo régler xiif ba pare doomu aadama da ngay régler xiif ba pare soo régler xiif ba pare doo xalaat moom très bien boo régler xiif ba pare da ngay mën a dégager benn temps budget temps pour mën a dem defi leneen loolu la tax lu yenn civilisation yi développer culture développer science développer technique mais su fekkee yow 8 heures yi nga am par temps daanaka yëpp da ngay daw derrière la nourriture dootoo amati temps pour mën a réfléchir nekkaat ci leneen par rapport ak capacité donc te loolu li la koy mën a permettre mooy nga am politique économique moo lay wan ni yow tey jii boo ko xoolee tey jii suñu agriculture 60% de la population active moom lay utiliser te rendement dans l'économie passewul 4% on est autour de 3,9% kon donc dafa am déphasage te léegi dëkk yi dem yëpp il faut ñu inverser polarité il faut que le minimum de population active di nekk fii pour nourrir le maximum maintenant loolu nag du ci ay programme ay projet loolu vision stratégique moo la mooy comme li xew Maroc fii ne Maroc dem nañ phosphate bi rek dem nañ ba liggéey ci ba nga xam ni ñëwaat nañu ci politique agricole daanaka sunu orange yeeg mandarine yëpp filière yëpp marocain yi rey nañ ko ba mën a
libérer ay hommes ñooñu dem réfléchir ba tey ngay dégg ay Maroc finance ay Maroc technologie ay Maroc et cetera. beneen question bi nga xam ne mooy am sunu réew yi mooy deuxième bi loolu mooy orientation stratégique benn bi mooy approche opérationnelle loolu moo dafa sooxee suñu dëkk yi xam nga boo nekkee ci culture anglo-saxonne bi maanaam ñiy làkk anglais lan moo tax seen dëkk di gën a développé que ñuy làkk français feeñ na ba ci mondialisation tey jii les pays anglo-saxons dont Royaume-Uni, États-Unis, Canada, Nouvelle-Zélande, Australie ñoom ñoo njabootee les pays de l'OCDE ñoom ñooy seen patron boo ñëwee fii Afrique dëkk yi nga xam ne ay Nigéria Éthiopie ñoom ñoo gën a dem dëkk yi xam nga loolu lan moo ko waral ci nit ñuy aborder problème yi ñu am ñun ñi nga xam ne nasaraan yi ñoo ñu colonisé woon dañoo am benn njeexital bu ñu bàyyi ci ñun looloo ñu tardé gis nga su problème amee su dee ci dëkk yooyu dañ naan problème bi mi ngi amee ci diggante mbaykat bi ñu woowu Cheikh Ndiaye mi ngi amee ci diggante lan ministère ñu woowu ministre bi tëj leen ci nekk ñoom ñu toog waxtaan bu ñuy gën di trouver solution mais bu dee ñun suñu culture yi dañ naan ma nga amee ci kan Cheikh Ndiaye ñu ni waaw ñu ni mi nga amee ci kan ministre ñu ni waaw ñun léegi nañ leen teg benn commission dem woowi Clédor woowi diw ne leen léegi yéen lijjanti leen problème mu ñaar ñii donc approche opérationnelle bi moo ñuy tardeel xoolal fii rek lu fi xew ma jaxale bi misaan politique ku jéegi jubóowuñu kii wu jubóowuñu ëllëg ñu toog leen ñu non dañuy def commission xamal lan dialogue politique social 1 an lekki milliards fu ñu ñëwaat point de départ waxtaan bu jëmul fenn voilà très bien donc ñun suñu réew yi dafay jot ministre bi moo xam ci bu mën ci dàkk muy am possibilité di dajeeg les acteurs à la base ñun nag l'approche jacobin daf ñoo xaw a topp mais man njort naa ni le ministre de l'agriculture parce que sama naataango jàngalekat la moom day jàngale mathématique ca université ci li ma jot a xam kës néew ci moom xam naa ni dina dégg maintenant problème bi mooy yéen da ngeen di nekk par intermédiaires yi ñooy bari donc ñoom it gouvernement nañu def lépp ba yéen ngeen toog bu ngeen toogee yéen producteurs yi nga xam ne yéen a nekk ci cat la ñoom ñu nekk ca kaw ala kuli ali di ngeen trouver waaw kay ma jox sëñ Cheikh mais Sénégal boo xoolee lépp intermédiaire la gerte gi sax day am intermédiaire justice am na intermédiaire léegi nit ñi dootuñu jëflante direct am na ñoo xam ne sax ci yooyu la ñuy liggéey de nekk fi di nekk ay intermédiaire rek léegi nag li ñu cëral moo jeex tàkk xam naa comme sëñ Cheikh am na lu mu bëgg a tontu lu ndaw damay bàyyi mu indi ko bu ko defee nag ma yëkkati jotaay bi ndax fi mu nii moom Pape Maguette jël naa lépp Pape Maguette fi mu ne ñun mbay mi ñàkk gi ñàkk njariñ si ñun waa Bawol ñun ñoo si rawati moom ñun moom benn intérêt fi mu ne dugub ba gerte moom ku yeb bàyyi ko ndax sama benn maaraab bërki démb dama ni yéen Bawol ak Kajoor moom bay boo ngeen bàyyi gerte ndax mënatu leen cee jariñu ndax li tax mooy bu baree ba bari ba ngeen am ko du ngeen ko jaay su néewee Saalum lay am léegi si tey fi mu ne gis nga daaw bi ñuy dem sama doomu mag bi ñu yóbbaale ay 18 ans la am ndijaayam bu ne état bi moo ko jëndal bërigu kemb 80 000 ndax boobu ñun mënuñu koo jëndal mais gis nga bërigu boobu bi mu noppee hectare ak genn la wàll la woon benn saako xott feesu 8000 francs mënu ko saam wallaay racine 80 000 la ko ndiyaayam jëndale bërigu kemb mais bi mu noppee mënu sa am 8 000 francs macha allah man gis nga bi ma deexee ba pare damaa daal di ñëw Dakar ni leen léegi bu ngeen noppee si gerte gi ki ma leban gerte gi ngeen wax ñaata laa ko deseel ma lijjanti foofu ma yónnee ko ma mottali ko waaye man xam naa ni gerte gi moom mënta génne mënta fay boppam ñu bëri bàccuñu rek waaw mun bàccuñu léegi nag gis nga ministère agriculture si dama la see bëgg a wax tuuti xam nga Sénégal li ko yàq mooy man damaa jàpp ni dañ dul seet nit ni mën na lii ñu fal ko bàyyee ko boppam ni ko wéyal ak sa xalaati bopp ndax moom daa am lu ma dal ci moom yàlla dogal na moo ma jëkk a recevoir ci ministre Pape Ablaye Seck lu ne daj naa ko bind naa ñaari leetar yéeg building ba 7e étage ba mu neen mënumaa fexe ba teg ko bët dem kër baayam fëgg mënumaa fi ñu ne ma fi kenn du fi joxe leetar baayam gaañu ma jaale ji ko kasalik lu ne ma daj moom ñii bi mu ñëwee am ku ma yóbbu ba ci këram ma toog ak moom bi ma toogee ma ni ko 6 comment yi ngeen nuy defaral ay sareet di ko jëlee ci usine bi 230 000 280 000 jox leen nu 120 000 sareet yi ngeen di dugg Touba yépp màggal 120 000 lañ koy defaree dañuy dagg acier bi dagg moyenne 504 def ko ci di ci liggéey te 120 000 boo nu ko joxee ñu am ko te suñ tëgg yi ñoo koy liggéey am ci rendement li ma wax ak moom lépp ak gerte geeg yépp ci kii bi mu ne ma lépp juboo nañ ci te noonu laa ko xalaate
ma ñëwaat fii ci Walfadjri def fi diine ak jamono toog fee koo xamante ni sa Senghor la nekkan ci yëf yi ba ndëgë ni ku fi ñëw mu ànd ak yow bi ma waxee moom ba pare la ma ne loolu la ministre bi waxe di day soog a toog waaye bu solee dàllam yi ba dugg salon yi kilifa yi ba solaat dàllam yi lim la waxan lépp dina ci génn macha allah ba mu daataa joxe jiw la toogaat fa mu toogaat ni président nee na ma li nga doon def lépp bàyyi ko te delloo ko fa ma nekkan kon foofu yëpp jërëjëf président moo ko wax loolu président mu ni moo ko wax loolu gis nga fi mu ne man na maa doon ministre Sénégal jërëjëf ndax lii doon mooy yow da ngay mel ni surga da ngay ndékki ba regg gàddu sa bopp ni sa njaatige fu muy xay mun la demal sa sët ni wala demal sa bisaab ba ajibu jàng ajibu dara fu mu la xay loo doon nga fa ngay xay ministre yi dañuy toog doon ni président lu ñuy defi tey mu ni defal lii du mu njàng waaw est-ce que moom itam du toog moom bi leen di defloo ngi di ko wax ci bitim réew daan ko defal lii bu ñu toogee ba ñu mën ñoo tere ñuy subventionné suñu baykat kon day mel ne la muy defloo waate noonu képp moom it lañ koy defloo waaye daal ñi ngi sant di gërëm bu baax li ñu cëral moo jeex takk jël ndax jël nañ lépp mbay nag moom saa bu ñu ci waxtaan duñ doyal bii passé noonu te itam noonu ndax dafa mën taxat ci waxtu yu néew dafa day secteur bu am solo jërëjëf Serigne Cheikh Ndiaye Bombali ci disponibilité bi jógee fu sori macha allah jërëjëf Alaaji Clédor Sène jërëjëfati Aline Sow le doyen Aline Sow jërëjëf Mamadou Alpha jërëjëf moom patron Siré ñi ngi sant di gërëm bu baax itam l'équipe technique doyen Saliou Bey aj soxna Mami Kanté Jamil Mbaye information rek ñu jàppoon bàyyi nañ libéré nañ leen macha allah bàyyi nañ leen ñu ñibbi jërëjëf ñoom Dambodj ak ñoom jaajëf la Jamil jërëjëf Serigne Amdi Sidibé mu ñàkk solo mi ak itam ñam ko bokkal foofu yëpp rek bu ko defee àllarba bii di ñëw incha allah ñu dajewaat ci beneen tomb waxtaanee ko ba tey ci lu soxal réew mi yàlla def ci réew mi jàmm ñu bokk jëriñoo incha allah